billahi min ashaytaan irajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama sayyidil mursalin sayyidina wa habibina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. assalaamu alaykum mbokk yi, ginnaaw bi ñu sant yàlla jullit sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu te di leen baalu àq dikkaat ak yéen tey jii rek insha allah fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan yi nga xam ne bi koor gi tàmbalee ba léegi ñu ngi koy ànd ak yéen. ñu fas yéene dalal kenn ci ñi nga xam ne tànn nañ leen rek ñu fas yéene ànd ak ñun ngir wéeru koor gi. kon ni ñu ko baaxoo defe rek ki nga xam ne moom la ñu fas yéene dalal fii jotaay bi tey mën na maa xam ne daanaka jër woon ñu koy présenté, ndax ci lii ñuy jëf lii nga xamante ne moom la ñuy def bokk na ci membre fondateur yi, bokk na ci tamit ñi nga xamante ne li ci ëpp ci ñu koy saytu ci la bokk, koo xamante ne ku ñu miin la tamit ci béréb bii. kon daanaka jëru woon sax ñu koy présenté, waaye nag ni ñu ko baaxoo defee rek dañuy xamle rek aslëf ci ay jaar-jaaram, xamle tamit li nga xamante ne moom la war a waxtaane tey jii fii ci jotaay bii. ki ñuy dalal muy Serigne Cheikhouna Mbacké mu Serigne Hamsatu Mbacké mu borom Darou Moukhty. Serigne Cheikhouna kenn la ci ñi nga xam ne ñooy saytu muassasatu Wafa'i bi huquqil iman, yore tamit ci biir fondation bii nii ci biir muassasa bi mu yore ci wàllu bu am solo muy lu jëm ci wàllu technique bi, lu jëm ci ñi nga xam ne ñooy enregistré ci ordinateur yeeg ni ñu koy defee ci CD yeeg ni ñu koy envoyé loolu lépp moom mooy ki nga xamante ne wàllu boobu laj na boobu maanaam commission boobu mooy ki nga xamante ni moo ko jiite moo koy saytu. lii nga xamante ne moom la ñuy gis ci suñu ginnaaw muy tableau bii, shi'ar bi ci nekk muy symbole bi, maanaam li nga xamante ne mooy wane ne lii mooy muassasatul Wafa, muy symbole bi ci nekk moom mii mooy ki nga xamante ne moo ko liggéey, moo ko xalaat, moo ko créé, moo ko liggéey ba mu def ni mel ni moo ko defal. kon moom mën nañ ne ci membre actif yi nga xamante ne ñoo yëngutu ci biir muassasa bi moom ci la bokk. mu jànge alxuraanul karim fii ci dëkk bi ci daara ju ràññeeku muy daara yi Sëriñ Soosu Njaay. kenn tamit ci ñi nga xamante ne membre lañ ci muassasa bi muy Muudu Mbàkke Njaay mooy ki nga xamante ne moo ko jàngal alxuraanul karim, jàngal ko ba mu jegee mokkal mu jóge fa dem ci sëriñ Jiili mu sëriñ Abdul Ahad Mbàkke mooy ki ko mottalil njàngum alxuraanul karim ba mu bind foofee kaamil. ginnaaw ba tamit la ñëwaat ci daara ju ràññeeku ci biir dëkk bi muy daara sëriñ Abdurahmaan Mbàkke, foofee fa la jàngee xam-xam ba téere yi nga xamante ne moom la ñu war a jàng ci daara yi majaalis yi téere yooyu mu jàng ko. waaye yemu ci loolu di def ay gëstu yu baree bari, rawatina lu jëm ci wàllu lu ñuy wax al i'jaz moom ñii def na ci ay gëstu yu baree bari, def tamit formation ci wàllu informatique. waaye yemu ci loolu yor daara joo xamante ne ci biir këram dañ fay jàngale xam-xam ak alxuraanu karim ba ñu baree bari ay dong yu baree bari yoo xamante ne fii ne ñu ngi ci biir daara ji ñu fi jàngale ba am na lu toll ci juróomi nit ñoo xamante ne ña nga foofee ci biir daara ji di jàngale, te moom ñii mooy ki nga xamante ne mooy saytu daara jooju di ko ishraaf. kon su may tënk ci lu gàtt rek ci ay jaar-jaaram, kooku mooy ki nga xamante ne moom moo fas yéenee seq ak ñun jotaay bii tey insha allah.
lim fas yéene waxtaane ak ñun nag moom mooy yan àq moom la jigéen am ci l'islam yan àq la jox jigéen waaw kon loolu mooy tomb bi nga xamante ne moom la fas yéene fekk ak ñun tey ji ci jotaay bi xam naa ne ñu ñaan yàlla defal ko tawfiix te defal ñu ko ñu fàttali mbooloo mi rek ne lu jëm ci laaj yi nga xamante ne moo aju ci lii nga xamante ne moo lay waxtaane insha allah boo waxtaan bi jeexee laaj yi des na ci tontu naka noonu tamit laaj yi nga xamante ne moo aju ci wàllu fiqh bu fekkente ne temps bi may nañu ko insha allah bu ñu noppee ci waxtaan wi laaj yooyu tamit des na ci tontu ñu fàttali mbooloo mi rek ne CD yeeg ak cassette carré yi ku ko soxloo rek mën ngaa jokkoo ak ñi nga xamante ne ñooy wàllu technique bi insha allah soo jokkoo ak ñoom loolu dara jàpp ni kon ñu jox kàddu gi sëriñ Seexuna di ñaan yàlla defal ko tawfiq defal ñu ko assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim alhamdulillahi na'maduhu wa nasta'iinuhu wa nastahdiihi wa nastarshiduhu wa na'uuzu billahi min shuruuri anfusinaa wa sayyi'aati a'maalinaa man yahdihillahu fa huwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshidaa allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman wa fiqhan fid din wa arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba mbokk yi assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu mbooleem ñi fi teew ñëpp ak ñi ñuy déglu ñëpp kenn ku ci nekk ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen balu ak di ñaan yàlla suñu boroom mu nangu ñu suñu jaam yàlla ci weeru tedd yi di ñaanal xalifa Cheikhul Khadim si Ahmadul Muxtaar yàlla may ko wér may ko gudd fan bam àggal li mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp di del di ñaanal Sëriñ Cheikh Khadi xalifa borom Daaru Muxti yàlla may ko kattan ak wér bam àggal li mu bëgg a liggéeyal borom Daaru Muxti ñëpp di ñaanal mboolem murid yëpp ak mboolem jullit ñëpp suñu borom nangu ñu suñu jaam yàlla defal ñu tawfeex musal ci seetaan di dellu di sant Muassasatul Wafa mboolem ñi ci liggéey ñëpp kenn ku ne maa ngi leen di sant rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo féetewoo wàllu saqaafa bi ñu yor wàllu tànn waxtaankat yi ñoom tamit maa ngi leen di beral seen cant bopp ci tànn gi ñu ma tànn boole ba ci waxtaankat yi te ñëpp xam ne fii ma toog ba koor gi tàmbalee ba léegi ay borom xam-xam rek ñoo fi toog bi set kon tey jii bu ma fi toogee te yàlla dogal nekkuma di borom xam-xam kon xëy na tànn guñu ma tànn moo tax waaye man kon ñu xam ne man duma borom xam-xam waaye damaa toll ci kuy sàkk xam-xam ab jàngkat daal laa doon boo xam damay sàkk xam-xam kon nag maa ngi ci profité kon di jégalu mboolem borom xam-xam yi fi toog ak ni ñuy déglu ñëpp képp ku gis ab yàq na ma dimbali rek baal ma ko soo xam ne xëy na li ma wax rek moom moo waral loolu tey lu ci mën a jubanti nañ ma dimbali jubantil ma ko boo defee nag bu loolu wéyee waxtaan wi nga xam ne moom lañ tànn war ko waxtaanee tey nag day waxtaan bu am solo ndax day tam bu itteel lool nga xam ni jamono ji ñu toll dañ koo soxla woon lool boo defee nag dana yàlla bala maa dugg ci waxtaan wi ma leeral maanaam waxtaan bi ma ko fas yéene tërale ndax mu gën a yomb ci ñi nga xam ne ñoom ñoo koy déglu boo defee li ñu bëgg a waxtaanee kon mooy àq jigéen loolu moo tax kon li ñuy tërale waxtaan wi mooy danañ wax àq jigéen njëkk l'islam waxtaan wi mooy àq jigéen ci l'islam kon danañ leeral àq jigéen njëkk l'islam ak bi l'islam dikkee moom yan àq la jox jigéen ñi ak it suñu jamono ji ndax àq yooyu l'islam joxoon jigéen ñi ba léegi ndax ñu ngi continuer di ko am wala àq yooyu ci bari jotuñu ko ak su fekkee jotuñu ko yan gàllankoor ñoo ko gàllankoor ba jotuñu ko ak it ban yoon la ñu mën a jaar ba àq yooyee fekkee jotuñu ko yan yoon la ñu jaar bañ mën koo jot bu defee loolu rek point yooyu rek bu soobee yàlla ci lañ fas yéene tënk waxtaan boo defee ni ma ko waxee woon tamit ci njëlbeen rek waxtaan day thème bu am solo ndax ñu bari ci jamono ji ñu toll dañuy wax loolu lu bari yore ne l'islam daal dafa doyadal jigéen l'islam dafa bulaalul jigéen daa jël góor teg ko ci kawam ci biir loolu nag da nga gis ñoo xam dañu jóg di wax ci turu l'islam ñenn ñi ni ñu waxee boo ko déggee dañu wane ne l'islam daa yemale góor a jigéen ci lépp teqewu leen ci dara ñenn ñi ni ñu waxee dañu mel ni l'islam dafa foog góor teg ko ci kaw jigéen nga xam ne jigéen daal jàppewu ko dara te ñoo ñëpp di wax loolu ci turu l'islam lañ koy wax moo tax nag lii mat a waxtaane waaye nag ñooñu di wax loolu lépp
daanaka dañ nga xam ne dañoo xamul l'islam wala bu ñu xamee l'islam tamit kon xëy na dañoo bëgg a yàqu waaye ñëpp xam nañu l'islam damay wut noonu jigéen ak góor ñu am na fu mu leen yemale waaye am na foo xam ne tamit dañu faa teqale ndax l'islam mooy diine ji nga xam ne mooy diine ji mat len ne da koy tëral na mu war a tëral fa nga xam ne ak yamoo moo fa jaadu dañ fa yemale fa nga xam ne tamit ak yamoo jaaduwu fa da leen fay teqale te loolu dinaa ci dikk ci biir waxtaan dana leer bu ma dikkee bu wax ci ñu wutee foofu gis naan dana leer solo bu ko defee tey dañoo seetlu ni xeeti wax yëpp ñu koy wax yu ci ëpp ñu ngi koy royee ci tubaab bi rek tey jii suñu réew yi ñu nekk ñi fi wootee ak jigéen ak di ci ñaawal l'islam du caagee ne dañoo xool loola ba mu ñor leen ñoo xam ne jaadu na tax ñu koy sàkku déedéet waaye dañoo dégg tubaab yi wax ko ak di ko jëf rek tax ñoom it ñu leen toppandoo di ko def te xamuñu ni ñun la dal tubaab yooyee ñun dañoo dëlu loolu moo tax dana yell bala ma agsi ci ak jigéen ci l'islam ma leeral tuuti ñoom tubaab yooyee tax tey jii ñuy sàkku ak jigéen ci l'islam ñoom bu njëkk foofu fan lañ tegoon jigéen tubaab yi bu njëkk jigéen jàppuñ ko woon dara mën nga ni sax ci àdduna bépp teguñu woon jigéen fenn borom xam-xam yi ak philosophie dañ daan warante ne ndax jigéen sax am na ruux wala même bu amee ruux gi am ndax moo ruuxu nit la wala ruuxu bàyyi ma yi la am daanañu warante sax même bu amee ruux nit ndax moo góor seen diggante nu mu war a demee ndax daa war a nekk di ab jaamam wala war naa weesu loolu yu mel noonu foofu lañ tolloon bu njëkk nga xam daal jigéen jàppuñ ko woon dara ba ci sax boo jàng seen histoire boo fi gisee ay yenn jigéen ñu xawoon tekk dara sax lu caagee nag jëm xeetu jigéen ci boppam moo fa amoon dara ji waaye ay benn jigéen la rek yoo xam ne seen melo bopp moo leen ko may lu mel ni booy gis grec yi wala romains yi da nga fi gis ay jigéen ñoo xamante ne bi xëy na xaw nañ leen a fulaal waaye ñooñu seen melo bopp moo leen ko may te ay jigéen ñu néew lañ wala nga ne sax mooy jigéen ñi nga xam ne ñoo dëkk woon ci capital yi xaw am xaalis deme noonu ñoo ci amal loolu waaye jëmmi jigéen moom mosuñu ko fonk warmaal ko jàppee ko luñ mat a fonk boo defee seen jamono yëpp ci loolu lañ sax jigéen jàppuñu ko dara négliger ko muy liggéey ak a sonn di am doom ak a nàmpal rek waaye lépp luy doxalinu àdduna boolewuñ ko ci ba ci nag jamono yu mujj yi nag la mbiri tàmbalee soppiku bu tubaab yi yewoo jëm ci liggéey boobu la mbiri tàmbalee soppi li ñuy wax as-sawratu sinaiya maanaam bi tubaab yi jublu daal ci wàllu liggéey rawatina wàllu industrie boobu la mbiri tàmbalee soppi ndax xam nañ ne bu njëkk ñoom tubaab yi ay baykat lañu woon mi ci ëpp dañoo newoon ci àll yi di bay loolu tax na la dund ko demee foofu borom kër gi moom mooy dundal soxnaam ndax loolu la kii bi laaj waaye nag biñu demee nag ba sawra sinaiya bi wax ñëw nag ci la mbir yi soppi ko ci dëkk kaw yi ak ci àll bi yépp ndax ñu bari ci jigéen ñi ak ci xale yi léegi dañ leen a jël ñu commencé di liggéey ci usines yooyu tax na ñu bari ñu dëkkoon ci àll yi jógee ci dëkk àll yi ñëw ci dëkk taax yi di liggéey ci te xam nga ne dëkk àll yi na mel bokk te dëkk taax yi ndax dëkk àll yi ay famille yu mag la ñuy def dimbalante fa la gën a yombe kenn ku nekk la muy nekk moroom da koy xam waaye bu ñu liggéey ci dëkk taax yi nag dégg nga kenn xamul sa moroom kenn ku ci nekk sa liggéey bopp nga yor di dox sa doxin bopp loolu tax njaboot yi gën a tisaaroo kenn toppatoo kenn góor ñi tamit sawartuñ ci teel a taxawal kër dégg nga am na ñoo xam ne sax dañ takk soxna wala ñoo xam ne dañ koy yeex a takk loolu tax tamit jigéen ñi gën a lambu dégg nga ay kii yu bari am foofu te it tax góor ñu bari léegi kenn nangootu dundal sa soxna kenn ku ci nekk yow yaay liggéey jigéen ji moom mooy liggéey dundal boppam moo xam muy yaay moo xam muy soxna kenn ku ci nekk yaay liggéey dundal sa bopp loolu nag tax jigéen ñi gën a song bërëb liggéeykaay yooyu léegi bi ñu songee bërëb liggéeykaay yi dafa liggéey nag bërëb ñi am liggéey nag gis ne jigéen ñi aajo leen liggéey tax ñu jël ci lim bu bari ba leen jëlee nag néew guñ néew doole tax buñ leen liggéeyloo duñ leen fay lu toll ni ñuy fay góor yi te ñoo góor yi ñoo bokk fenn fu ñu liggéey ñoo bokk lenn liggéey bu ñuy liggéey waaye li ñu leen fay day gën a néew li ñuy fay góor yi loolu xam nañu jaaduwul xel nangu ko diine nangu ko waaye ñoom bu njëkk noonu leen man tubaab bi noonu leen yàlla bi xamuñu jekki-jekki rek xam ne lii daa jaadu daa war ñu def ko leen lu ñuy def lu ne dañuy dem ba dara obligé leen ci dem ba mënta ñàkk dañ sonn rek doon koo def waaye fu ñu mën a defee ak caay-caay rek dañ koy def duñ mën a def ak caay-caay mu ko ci ko fa di dem def lu baax kon noonu lañ ma tamel ànd nag ci biir loolu nag teewul foo tamit da nga fa gis ay benn yu baax loolu tax lenn ci defarkat yi commencé jóg di xeexal xale yi wane ni xale yi daal lañ leen teer liggéeyloo ëpp na te li ñuy daj ci ab coono dafa metti li ñu leen di fay tamit tolluwut ak coono bi ñuy daj yooyu xamalaat tamit am yu ci tàmbalee jàll tax jigéen ñi ci bari tax xale yi léegi bala ñu leen di liggéeyloo faaw am at yoo xam dañ ci àgg
te it li ñu doon liggéeyloo ñu wàññi waxtu ñu doon liggéeyloo seen fay tamit yokk ci tuuti waaye nag loolu xale yi rek ci la yemal bu dee jigéen ñoom jamono boobu ñoom amuñu kenn ku leen jàppale amuñu kenn ku leen dimbali loolu tax ñu continuer seen coono yu métti yooyu rek dégg nga lu mel ni guerre mondiale bi mu diggee tamit moo ko gën a yokk ndax lu bari ci jigéen tubaab bi dañ leen a rey ci bari ci góor yi dañ leen a rey ay millions yi millions lañ ci rey tax jigéen ñu ci bari amatuñ ku leen yor amatuñ ku leen dundal ndax benn ñeneen dañ rey nañ ci xare bi wala xeeti gaz yu bon yi ñu doon taal ci xare bi yàq na seen yaram ñenn ñu tëj ay at yoo xam ne bi ñu génnee kenn sa waratul di taxawal ak samp kër di yor ak njaboot ndax lim laaj ci ab coono ak lim laaj ci alal loolu tax ñu bari nangutuñ ko def loolu gën a tax kon jigéen ñi gën a jubluwaat ci liggéey te it jamono boobu ci réew tubaab bi xeex bi yàq na ko ba nga xam ne pour ñu taxawalaat usines yi liggéeyaat dëkk bi ba mu mel na war a mel li fi ne ci góor sax ñëpp buñu dikkoon ci liggéey du tax mu mat kon faaw jigéen ñi dugg ci liggéey bi door a mën a doxaat loolu tax li mu jigéen ñi tamit gën a ñëw te ni ma ko waxoon sànq jamono boobu it ku liggéeyu doo mën a dund loolu tax ñoom ñu gën a jubluwaat dugg ci barab ki liggéeykaay di liggéey foofu nag xam nga yàq yu bari moo fi am ndax buñ dikkee góor ak jigéen buñ fekkee fenn fa ñuy liggéey di jaxasoo gis nga yàq gi day gën a bari lool te it ñi nga xam ne ñoo daan yor borom liggéeykaay boo dikkee di sàmmonteeg sa karaama ak di bañ a jaay sa bopp duñ sawal ci jël la tax nga xam ne jigéen ñi gën a jëm ci kon ak mbon loolu ak taxawaal lu mu gën a tasaaroo foofu lañ jaar te it boo seetee lu mel ni wàllu te jigéen ñooñu tamit li leen poussé ci loolu du caa gën a xiif kese la pour bëgg a liggéey waaye jëmmi sëy tamit mën ta ñàkk ci jigéen ñi te jamono booba li ñu rey ci góor ñi bari na bari koo xam ni la fa def ci góor ñëpp bu kenn ko ne amoon soxna lu tax maanaam jigéen ñi jeex te it xàll bi nga xam ne moom la solution bi l'islam indi ci wàllu googu it muy nañu takk lu ëpp benn soxna ñoom seen diine nangoo loolu tax kon jigéen ñi faaw daal ak man ak kii dafay tasaaroo dégg nga faaw tamit ñu liggéey bu baax a baax nga xam daal jigéen ci jamono booba pour mu mën a am lu mu dundee mën a am kër gu mu dëkk mën a am yére yu baax yu mu sol faaw mu dem liggéey te boo demee di liggéey it ci biir liggéey boobu ngay liggéey te jikko yu baax da nga koy ñàkk te fekko tamit da nga koy ñàkk léegi nag ni ma ko waxee sànq jigéen ñi song googu ñu song liggéeykaay yi taxaat nag borom liggéeykat yi nag gën a continuer ci loolu ñu doon def rek di leen liggéeyloo képp la ñuy liggéeyloo góor ñi ba pare di leen fay nag loo xam ne mooy yées li ñu fay góor ñi loolu nag xam nañ mënta continuer di wéy faaw ñu fipp jigéen ñi bu yàggee faaw ñu fipp loolu tax na jigéen ñi ñoom it tàmbali di fipp waaye gis nga bañ fippoo fa mu war a yem dafa dul yem ci lañ tàmbali di fipp ñoom jigéen ñi di def ay grève ci biir béréb bi ñuy liggéeyee di manifester wu ci mbedd yi dégg nga di bind ci journal yi fenn fa ne ñu fay bind di wax di laaj seen àq ba mujj ñu ni sax li lépp doyut nañ fexe nag di am droit wote di wote ni góor ñi dégg nga ndax ñu bokk ci ñiy tànn ñiy falu ndax ñu mën ñoo jox suñu àq mu jàgg ñu ni sax loolu doyut nañ bokk sax ci parlement bi ñi nga xam ne ñooy tëral loi ak kii na ci jigéen ñi bokk ngir coono yi ñu nekk ñu mën leen koo teggee duñ sàkk loolu ba am ko ñu continuer di sàkk rek mujj ñu ni sax loolu duñ ci yem dañoo war a bokk nag ci ñi doxal ngóor gi ndax ndagam ñoo jigéen góor yi ñoo bokk fenn fuñu jànge ñoo bokk yenn diplôme yi am normalement fu góor liggéey jigéen mën na faa liggéey noonu lañ ko toppee rek àq ñu laaj bañ jox leen ko ñu laaj ajeen àq ñu jox leen ko ñu laaj ajeen àq ñu jox leen ko noonu la continuer rek bañ agsi tey fii ñu agsi nga xam ne boo demee seen réew yi tey boo demee jigéen ña fi mu ne ñoo fa nat góor ñi waaw àq yëpp jigéen lañ ko jox góor daal ko joxuñu benn àq ba tax am ñu wax ci bam xam ko sax naan boo moytuwul ba ci kanamee da nga gis góor ñoom itam lay jugaat di laaj seen àq nga xam ne boo demee ci tubaab jigéen rek ka fa doon daan dara góor doonu fa dara jamono ji foofu lañ toll léegi nag kon jigéenu tubaab moom foofu la jaar ba agsi bi mu àgg léegi nag ñun nañu xool ci l'islam ba xam jigéenu l'islam moom loolu dal jigéen tubaab dal na ko wala déedéet buñu dikkee dañu seet loolu amul xëy na jamono ji ñuy wax ni nañ jox jigéen seen àq ak yooyu dañoo dégg tubaab bi di ko wax ñu koy wax rek wala xëy na am na yoo xam ne danaa ci dikk ci kanam xëy na am na àq yoo xam ne l'islam may na ko jigéen waaye nit ñi ñoo gàllankoor loola xëy na loolu mën nañ ko wax waaye jëmmi l'islam moom kenn wëranti wut ni jox na jigéen àqam ndax kenn wëranti wut ni ci l'islam góor a jigéen ñoo bokk fenn fu ñu leen bindee waaw ruux gi nga xam ne moom la góor am moom la jigéen am alxuraan nee na yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum alladhi xalaqakum min nafsin wahidatin wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katiran wa nisaa nga xam ne boo xoolee góor a jigéen kon ñoo bokk fenn fu ñu leen suñu borom bindee ñoo bokk cosaan ñoo bokk fuñ sosoo ñoo bokk ak mujj ni ki noonu tamit lépp ak doomu aadama tamit ñoo ci yem lépp loo xam ne mooy tax te nit a mat l'islam teqalu ca góor ak jigéen li nga xamee ni nit ki nan lañ war a sàmmi alalam war koo sàmm ab deram kenn war koo jalgati war a sàmm dégg nga alal deretam ak alalam ak deram ni ñu ko war a sàmmee ba kenn du ko jalgati loolu l'islam xamewu ci góor ak jigéen moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ni kullul muslimi ala muslim haramun damuhu wa maaluhu wa hibbuhu nga xam ne
ak yooyu góor gu am rek muy ak yooyu nga xam ne mooy ak doomu aadama lislaam teqalewu ca góor ak jigéen ni ki noonu mbooleem li nga xam ne moom la yàlla digle it santaane ko teqalewu ci góor ak jigéen li góor a julli moom la jigéen a julli li muy woor moom lay woor mbooleem lim santaane yépp rek ci gàttal góor ak jigéen la ci yemale ni ki noonu ëllëg yomal xiyaam tamit ku def lu baax lañ lay fay loolu suñu borom góor ak jigéen la ci yemale waaw lu góor def lu muy fay góor lay fay jigéen moo tax yàlla wax ci alxuraan ni fastajaaba lahum rabbuhum anni laa uddihu amala amil minkum min zakarin aw unsa ba'dukum min ba'd xam ne ku def lu baax nga moo xam muy góor moo xam muy jigéen ëllëg suñu borom lu baax la lay fay ku def ab safaan ëllëg suñu borom ab safaan la lay fay kon daal mbooleem luy àq yoo xam ne mooy àq doomu aadama góor ak jigéen ñoo ci yem ba ci àq si sax ci li tax nit ki mën a dund ci kaw àdduna mooy am sa alal suñ caa jëfandikoo lu la neex loolu suñu borom góor ak jigéen la ci yemale maanaam góor ni sañee am alalam da ci jënd ak jaay da ci taylee ka lebale lim ko neexee loolu ni ko góor sañee noonu la ko jigéen sañee te alxuraan di wax ci li rijaal nasibun mimma tarakal walidaani wal aqrabun wa li nisaa'i nasibun mimma tarakal walidaani wal aqrabun dal li rijaal nasibun maktasabu wa li nisaa'i nasibun mimma maktasabna tey foofu dama ci taxaw tuuti ñaar taxaw bu njëkk bi mooy lu mel ni sañ am jigéen am alalam di ci jëfandikoo li la neex loolu bu njëkk ñoom tubaab yi nanguwuñ ko woon waaw tubaab yi doon wax tàng bu njëkk jigéen ji sañ te jekk-jekk jël alalam di ci jënd ak jaay na nga ko neexee lu muy jëflante ko bu muy jëflante day jaar ci borom këram wala mu jaar ci baayam wala kilifaam bu ma doon waaye sañ te jekk-jekk jël alalam di ko jëfandikoo la neex te loolu ak la joo xam ne l'islam mën ko may kenn xamut kañ la fukki siècle ak ñaar lu ko ëpp l'islam may na ko ñoom tubaab yi ñu taxaw temm ci xañ ko mu nga xam ne fi ma wax sànq fi na jaar ba mujj moom ak yooyu te gis nga ba mu ko amee moom colo net la ci def ba mu kaas ak yooyu ba am ko ba mu jigéen tubaab yi ci la ñàkk valeur am ci la ñàkk yam amoon yépp sonn ci loolu si yoon te fekk l'islam moom gis nga teel na ko may jigéen ba jox ko te moom benn xeex waralu ko ay kaas yu dalu daa xam ne loolu moo jaadu rek mu dogal ko waral ko santaane ko te it wax ko rek muy ay wax ñoo xam ne dañ ko wax bàyyi waaye dañ ko jëfee ba ñëpp teg seen bët beneen taxaw bi ñuy taxawaat mooy bu dee tubaab ñoom ci jamono ji dañuy wax ne daanaka nit ki léppam koom-koom la rawatina ñuy wax ay communiste nga xam ne dund gépp dañ koy firé ci wàllu koom-koom ñooñu tamit dañuy wax ci lu leer naa jigéen ñi bu njëkk doonuñu woon dara kañ lañ doon dara mooy bi ñu commencé am seen alal jëfandikoo la leen neex boobu lañ commencé doon dara ñëpp xam nañ ni ñoom seen gis-gis boobu xaw naa xat trop ndax nit ki léppam du koom-koom kese wàll yu bari daa ne ci nit ki waaye kenn mënantewul ni am sa alal tamit di jëfandikoo la neex loolu tamit am na effet bu muy def ci nit ki ba mu yëg boppam xam mooy kan loolu tamit bu fekkee noonu la demee kon l'islam kon moo war a ndamu foofu ndax moom tool te na ko bàyyi xel ba dara xewagul la mayoon jigéen àq jooju mu koy jëfandikoo nam ko neex jëmal ci loolu waaye muy dikk ci loo xam ne moom moo gën a kii mooy jigéen gi ci boppam kenn suñu koo takk ci lu ko neexul waaw kenn suñu koo sëyiloo ci lu ko neexul muy jigéen ju mag muy jigéen ju ndaw bala mu ko sëyiloo da koy neex yent bi nee na ci hadith la tazawwaj as-sayyibu hatta tustamar wala tazawwaj al-bikra hatta tustazan wa isaan ismaha zumatu nee na muy jigéen bu dee jigéen ju mag kenn suñu ko sëyloo ci lu dul mu d'accord bu dee jigéen ju ndaw tamit kenn suñu ko sëyloo ci lu dul ñu diisoo moom ba mu duwoo te gis nga ñoom ñooñu ñu ma doon wax sànq ñoom tubaab bi bu njëkk loolu nanguwuñ ko buñ ci masaamay koo bëgg doo ci man dara yoon wu rek ngay jaar waaye amul foo mën a jaar ba bañ l'islam yëmul ci loolu sax waaye may na jigéen gi sax mu dem tànnal boppam borom kër muy loo xam ni ñoom bu yàggutoo lañu ko am jàppe ko lu rëy rëy yëmul ci loolu waaye ci jamono yoo xam ne addina bépp ak réer moo ko daj ak lënd moo ko daj kenn xamul luy jàng boobu la l'islam yoonaloon ci jigéen ñuy jàng li nga xam ne noonu la góor ñi di jàng yëmul ci mu may rek àq ñuy jàng sax waaye da ko def farata ci ñoom xam lu da ko def farata ci ñoom tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin waaw tax sax xam-xam farata la ci jullit bu góor bu ne ak jullit bu jigéen foofu it nga gis ni bu njëkk noonu tubaab bi loolu noonu nangu luñu ko woon jigéen ñi maanaam jigéen ñi bu njëkk daawuñ jàng amuñu woon droit jàng góor rek moo am droit jàng nga xam ne fiñu jaar ba am droit jàng yoonu métti métti lañ ci jaar ba mujj ñu door a nangu lool ñu doon leen a may ñu am droit jàng kon daal yooyu yëpp su ma ko bëggoon lim li l'islam may jigéen ak fa mu ko teg maanaam waxtu wi du day jeex te du jeex waaye daal ni ma koy tënkee rek mooy jëpp àq joo xam daal mooy tax sa doomu aadama mat mooy tax nga nekk nit booba l'islam amu ca góor a jigéen ndax ñoom ñëpp ay nit la leen jàppe moo tax àq yi ñu jox nit rek moom la leen jox ñoom ñëpp waaye nag su loolu jàllee nag teewul am na barab yoo xam nag da leen fay teqale ndax te loolu li ko waral lu ci gën a day gënal kii ci kii waaye ñoom ci bopp dañoo bokkut maanaam jigéen ak góor a jigéen ñoom ñoo yem
loolu kay warante waaye nag dañoo bokk jigéen daa am nu mel góor am nu mel loolu nag l'islam yenn saa yi ci loolu lay xool ba tax ni muy tëralee léeg-léeg boo gisee mu jox ci ak yoo xam ne du ko jox kee wala mu waral ci kii loo xam ne du ko waral ci kee ndax kay warante wuñu góor a jigéen ñu leen suñu borom bindee ci seen wàllu yaram bokkut ñu leen bindee ci seen wàllu xel bokkut ñu leen bindee ci seen wàllu nafs bokkut taqale yooyu mu leen teqal nag moo waral wutale bu mu leen wutale nag moo waral dégg nga teqale gi leen teqale ci yenn barab loolu ndax boo xoolee góor ni ko suñu borom bindee lu ci ëpp moom xelam la gën a topp ci xolam waaw xelam lay ëpp lu muy jëfandikoo ci xolam bu dee jigéen nag lu ci ëpp xolam moom lay ëpp lu muy jëfandikoo ci xelam jublu moo wax ne jigéen ñi dañoo amoon xel waaye seen xol la ñu gën a topp laa bëgg wax moo tax fi bu dee mbirum bëgg wala bañ xam nga wala am yërmaane wala xaw a dëgër yooyu yëpp fi ni jigéen la gën a yomb ndax moom xolam la gën a topp daal ci góor nag lu ci ëpp xelam lay jëfandikoo bu ko xol bu wooyee day jël xel mi moom xel mi lay topp moo tax nag suñu borom ni bi mu tëralee dund gi mu séddale leen góor mu am fu mu ko féetale jigéen mu am fu mu ko féetale góor fu mu ko féetale mooy moom jigéen fu mu ko féetale bopp mooy lépp lu jëm ci toppatoo nit ndagam ak xolam la mu jëfandikoo moo tax lu jëm ci toppatoo nit la wacce ne fa mu gën a néew a doole loolu jigéen la ko féete ko moo tax jigéen liy liggéey ci lislaam mooy moom day toog ca kër ga di yor njaboot gépp ba leen war a yor ba màgg mu toppatoo leen bañ nekk ay mukallaf góor nag la ko suñu borom sant moom ñu génn nag jànkonte ak àdduna bu dee xeex ba ñu war a xeex lu laaj coona moo ko war a def bu dee loo xam ne daa laaj xalaat rek yooyu tamit yëpp moo ko war a def noonu la leen suñu borom séddalee ko loolu tamit boo seetloo daanaka mën nga ne farlu mënu wax ne kenn gañ waaw ndax kenn ku ci nekk joxe na lu ma sëkk moo tax kon booy xool atte l'islam bi sakk li ma am foo fekkee loo xamante ni bi xëy na alal bi ñu war a joxee la dégg nga wala coono bu ñu war a def góor la koy féetale waaye lépp loo xam ne lu jëm ci wàllu yar la ak defar ak toppatoo nit dégg nga jigéen la koy féetale te kenn ku ci nekk ni mu la bindee ni ma ko waxee sànq ni mu la bindee moo laaj loolu góor xam nga ne jigéen ni ko yàlla bindee loolu moom moo ko mën a yor maanaam ak gone yor ko jur doom di ko nàmpal dégg nga di ko boot ak toppatoo mu lay yàqakat la def yëpp yooyu dégg nga jigéen a ko man am ab xol moo ko man waaye ko jëfandikoo sa xel tam nga boo sonn rek bëgg bàyyi lépp dégg nga moo tax kon suñu borom moom loolu la ko féetalee kon daal jigéen ci lislaam li aslu ci moom mooy mu toog wuuf njaboot gi di leen toppatoo góor na génn dem ci biti jànkonte lépp lu ñu war a financer mu dikk financer ko lépp lu ñu war a defar mu dikk defar ko dégg nga bu dansé ñëwee lu ñu war a aar mu dikk aar jigéen bi noonu daal lu leen teree waaye nag li mu wax tamit tekkiwut ni lee mu sant góor jigéen da koo mënut du ci mënut dara wala lee mu sant jigéen tamit góor du ci mën dara léeg-léeg nga gis loolu da nga gis jigéen joo xam ne léeg-léeg xelam lay gën a jëfandikoo ci xolam day am mën ngaa gis góor goo xam tamit léeg-léeg xolam lay gën a jëfandikoo ci xelam ni ma ko waxee léeg-léeg mën ngaa dem fekk jigéen joo xam ne li góor mën lépp da koy mën waaw day mën a nekk di xeex dégg nga mën naa nekk ab attakat mën naa nekk leneen ak leneen mën ngaa gis góor goo xam tamit li jigéen mën da koy mën lool mooy topp ay gore topp toolee nag topp too mbirum kër da koy mën loolu tamit li ko waral mooy ñoom ñëpp ñoo bokk ndax góor gu nekk jigéen ak góor la jur jigéen ju nekk tamit jigéen ak góor la jur kon loolu faaw da ci am waaye nag ñoom tubaab yi dañ ko bëgg a waxee nag wane ne góor jigéen ñoo ci lépp lu góor def jigéen mën na ko def loolu moom àggu fa te l'islam tamit nangu ko ndax li koy xamal mooy jigéen ji nii lu mu mën a am liggéey mu wax yëpp lu mu ci man balaa am lu mu bëgg rek daa nekk ci këram wu fa njabootam liggéey bu mu mën a am bu mënee am borom kër rek waxuma la sax sëy ak bànneex ba ci nekk yooyu waaye na am borom kër rek ñaan kii mooy borom këram rek loolu fi ne nii moo ko gën a lépp kon l'islam tamit ni ma ko waxee kon foofu la leen teqalee léegi nag l'islam bi leen teqalee nag ci teqale googu mooy tax nag ñenn ñi wax nag jóg di si lu ñu nag ay yenn ak yenn kii yoo xam ne day mel ni l'islam dafaa gënal góor ci jigéen te fekk boo ko jàngatee ci dëgg-dëgg sax demewul noonu dégg nga bokk na ci àq yooyu ñuy wax lu mel ni limum soxna yi dañuy wax naan lu tax dégg nga l'islam may góor mu takk ba ñeenti soxna dégg nga jigéen nag moom benn borom kër mënu ko wees loolu kon daa fonk góor ñàkk fonk jigéen déedéet demewul noonu ñu xam ne l'islam ba mu mayee góor mu takk ñeenti soxna tamit loolu waralu ko ci moom maa da koo daganal rek lu dagan rek la te dép ko muy asl boo xam ne faaw dañ ko war a def waaye ab ruxsa la boo xam ne da koo may rek gis nga ni ko waxee masna wa sulaasa wa rubaa fa in xiftum allaa ta'dilu fa waahidatan aw ma lakum aymaanukum mel mën ngeen takk ñaar ñett ba ñeent waaye nag ci kaw ab sar mooy na ngeen maandu bu ngeen mënta maandu seen diggante yemale leen da ngeen dem ci benn te maandu googu ni ko war a koy jàngalee lu jam la mooy da leen war a yemale ci lépp fi mu leen dëkkal ak li mu leen dund léeg li mu dëkkee ñoom ak lu lépp da leen caa war a yemale leen rek leen ci taatut mu yemale leen ci mooy ci xolam te loolu da ko mënut moo tax santuñu ko waaye lépp da leen ci war a yemale kon nga xam ni kon
képp koo xam ne yor nga ñaari soxna la ñett te yëmale leen rek yow l'islam mayu woon nga am ñaari soxna benn soxna rek ci nga waroon yem muy benn te ñu xam ne loolu tamit nekkul loo xam ne l'islam da koo sos da ko fee fekkoon l'islam bi muy digg daa fekkoon nit ñi di am ay soxna yu bari am na ku ñu wax Xaylaan ibn Salamata Saqafi nee na man bi may dugg ci l'islam boo fekk na ma yor fukki soxna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ma tànn ci ñeent bàyyi ña ca def am na ku ñu wax Abdurrahman ad-Daylami astaghfirullah maa ngi jum ku ñu wax Nawfal ibn Mu'adh ad-Daylami nee na man bi may tuub yor naa lu mat juróomi soxna boo dugg ci l'islam Yonent bi ni ma jëlal ñeent ñi te bàyyi ña ca def nga xam ne kon l'islam daa diggoon fekk nit ñi góor ñi di def li leen neex ñi di takk ay fukk ñi takk ay loo fukk ñi takk lu ko yées amul benn limite kenn ko ne yaa xoolaa neex rek mu dikk nañ leen déedéet nii la ñeent rek ci ngeen war a yem bu leen ko wees te it mu teg ci sart mooy nañ maanu ku ci mënta maanu sax benn bi bu ko wees kon mbir moom noonu la demee te it loolu bu ko l'islam dagal ay xekk moom moo tax l'islam lu doolu am na lu ca nekk te xekk may bokk na ci mooy ci àdduna bépp jamono yi ñu mën a toll li mu jigéen ñi toujours ñu ëpp li mu góor léegi nag su fekkoon may wut loolu nag ndi jigéen gu ne góor gu ne da nga yem ci kenn kon maanaam faaw jigéen ñi des te jigéen ñi des nu ñuy xala def dañuy taxawal loolu kon réew mi yàqu kon moo tax mu maye ñu takk lu ëpp ñeent soxna te it mu defaat leneen mooy góor gi masalan ak mën a am doom moom jigéen dañoo bokk ci dina jigéen soo amee juróom fukki at rek ñaari dootu mën a am doom ak am doom day arrêté góor nag mën naa dem ba juróom ñeent fukki at muy continuer di am doom kon bu ñu waxoon na kenn ko na yem ci kenn kon jigéen ji moom dana jeexal yaa góor bi des ci loolu lépp ak yàqale doon te nit ñi dañoo war a am ay doom l'islam yokk xeet bi jëm ci kanam moo tax kon l'islam yoonal tamit góor gi mën a am lu ëpp dégg nga benn soxna te it léeg-léeg mën ngaa gis ay cas yoo xam ne war na ne buñ moytuwoon takk lu mel ba la nekk misaal nit ki mën naa am soxna soo xam ne dafa mënta am doom dafa jaase te teewul moom da koy bëgg lool tey ji fekkoon muy ñëwoon mu takk lu ëpp ñaari soxna mu takk lu ëpp benn soxna kon ñaar rek kay mën a am benn mu wàcc kooka dem wuti beneen soxna ngir mën a am doom te loolu xam nga ni ñu neexut wala benn kon dégg nga mu kon nekk mu muñ rek bañ a am doom te ñaar yëpp gis nga neexut li daan indee lii nga gis nga day noppale masalan bu amee jigéen joo xam ne mënta am doom mën na koo teewul mu yor ko ba pare na dem wuti beneen soxna nag man ci am doom ñoom ñaar ñëpp mu war leen yor jàmm am kon daal ay xeet may bari moo ci nekk léegi nag bu la neexee da nga gis ñoo xam ne bu ñu ko waxee ñu ne waa loolu lépp nag bu amee ba tey lu tax nag l'islam moom muy jigéen ji moom muy mën a am lu ëpp benn borom kër loolu tamit yërul maanaam ndaxte jigéen ji bu ñu leen mayoon ñu mën a am ay borom kër yu bari fitna lay jur ndaxte ji kon ndax góor moom lu mu am ci soxla lu mu bari bari comme jur ñu xam ne kii kat moo ko jur mais jigéen tey ji ku ko mayoon borom kër yu bari bu amee doom kan mooy bàyyam kenn du ko xam te it jigéen boo ko mayoon junniy borom kër tamit li mu war a am ci doom lim bi di yokk te góor nag nga may ko benn soxna nga may ko ñaari soxna yëmuñ lu soxna yi gën a bari ay doom da gën a bari kon loolu tamit ci la bokk teewit boo waxee ñu ne nag teew daal ba tey ñett na ndax sa borom kër daal nga koy bokk ak keneen daal loolu daal ñeexul daanaka jigéen ñi toujours loolu la ñuy wax loolu tamit boo ko seetee ay mbir la yoo xam ne dañ ko def seen bopp rek waaye du la am solo ndaxte nit ki boo seetee sa baay wala sa yaay maanaam moom rek nga am amoo ñaari baay amoo ñetti baay te sa baay ci boppam amu la yow kene dalaa am yaag sa rak ak sa mag ak sa ñeneen ak ñeneen te di ko di kaas naan lu tax ma koy bokk ak kii te loolu kenn moo ci dara si li mënoo kaas ba am ñaari baay mënoo kaas ba am ñaari yaay te sa baay moom toujours ma ngi lay am ñeneen te kenn métti lu kon moo la xam ne tamit jëkkër bu ñu ko jàppoon noonu rek jàpp di mën ngaa bokk ak ñeneen sa borom kër dégg nga jàppe ko comme ni nga bokkal sa ndey wala ngeen jàppal sa baay rek benn jafe-jafe du am kon mbir moom noonu la dem bokk na ci yooyu ñuy wax ba tey di joxe ne l'islam da koy yëmale ba góor a jigéen mooy lu mel ne ci wàllu miraas ndax dañuy wax ni bu dee ci miraas moom jigéen genn wàllu góor lay am góor lay am ñaari cër jigéen am benn loolu nag ak gëneel la ci ñoom waaye nag bu ñu ko seetloo tamit demee wut noonu ndax alxuraan dafa wax ni yusikumullahu fi awlaadikum li zakari mislu hazzil unsayayn ci awlaadikum la wax maanaam ñu ngi leen dénk seen doom la góor di am ñaari cër jigéen ñu xam ne waxul ci mbooleen ñuy doon te bala maa leeral foofu tuuti sax damay njëkk a ñëw ci nii bu dee ci wàllu miraas moom l'islam da cee am ay seetukaay yoo xam ne rek ci lay seet nit ki xoolu ko ci kii góor la xoolu ko ci jigéen seetukaay yooyu ñett la bi ci njëkk mooy day xool nit ki jigéen bu mu jigéen ki faat ak sori gu mu ko sori lu mu ko gën a jigéen rek ak cëram ci lay ëppee lu mu ko gën a sor tamit ak cëram ci lay gën a wàññi ko moo xam muy góor moo xam muy jigéen ba ca toppaat mooy ab tolluwaay masalan mag ñi nga xam ne lu ëpp lépp seen dund wéy na dégg nga bokkuñu xale yi nga xam ne dañuy dugg adduna yu bari war leen moo tax foofu ngay gis nit ki su faatu woon tey bàyyi fi baayam ak doomam ju góor ñoom ñaar ñëpp ay góor lañ mais teewul doom ju góor ji mooy ëppale bàyyi ndax lan mooy
bàyyi ba la ko war ak li war doom ju góor ñoo bokkul kii day door dugg adduna yu bari war ko kenn lu ci bari wàcc na moo tax yëngalu leen foofu ñi ngi noonu bu faatoon bàyyi fi doom bu jigéen ak yaayam doom bu jigéen bu mooy ëppale yaayam li tax mooy dégg nga kii moo gën a dëgmal adduna kee moom lu bare ba yëg loolu tamit li naan da koy bàyyi xel kon fenn rek daal fi la foo xamante ni bii moom fi la ñu yemoon ci loolu ba pare mu gën a leen mooy tey jii fekkee dañoo bokk di ñaari doom di ñaari doom wala ñu bokk di ñaari set di góor ak jigéen su boobaa moom day jox góor gi cëru ñaari jigéen su loolu tamit boo seetloo am na la ko waral mooy góor gi ci boppam l'islam dañ ko joxe ñaari kër yooyu xamal ni ñaari këram yooyu ci lay dundal boppam ci lay dundal ak bopp ay soxnaam ci lay dundal ay doom bu dee jigéen gi nag benn kër boobu ñu ko jox waxuma la boppam waxuma la ay doom ak waaye boppam sax waru ko ci dundal am na beneen borom kër boo xam ne moom moo ko war a dundal kon nga xam ne boo xoolee day mel ni jigéen ñi sax ñoo gañe foofu ndax kii dañ ko jox ñaar ne ko yow sa ñaar yi ci nga dundal sa bopp dundal sa soxna dundal sa doom kii nag ñu lay wax sa benn bi sa bopp sax boo ko dundal sa borom kër bële da lay dundal kon loolu tamit boo ko ci xoolee wax dëgg yàlla ak maanal tey mbiru miraas sax boo ko doon jàngat di ko xool da ngay gis ni boo gisee ni ñu naan dañuy jàpp góor genn wàllu jigéen dañuy jàpp jigéen ngir wàllu góor da lay jaaxal sax ndax ñeenti masala rek ci la góor di donne cëru ñaari jigéen te boo xool am na lu ëpp masala yooyu fuuf góor ak jigéen ñoo fay tolloo am na yu ëpp yooyu fuuf yoo xam ne jigéen nga sax léeg-léeg moo fi ëppale góor am na foo xam ne sax jigéen ci bopp day am te góor ga du am ci misaal nit ki bu faatoo ñaari maamam yi jur yaay mooy maam ji góor jur yaay ak ki jur maam jigéen di jur yaay ki jur yaayam laa la ko maam jigéen di jur yaayam fi ne nii dana ko doon te maam ji góor di jur yaayam da ko doon te ñoom ñëpp ñoo ci am ay maam rek lañ te loolu déggoo kenn ko jóg naan foofu kon dañ faa day doon góor ñi loolu mosuma ko dégg kon bu ñu waxee ci wàllu miraas l'islam daa faral góor jigéen nag ñu koy wax dañoo xamul lan mooy miraas yi waaye l'islam li mu teg lépp ci ak maan la ko teg boo ko jàngatee ba ci biir xam tamit lu wóor la bokk na ci yi ñuy wax ba tey wane ne l'islam da ci yëmale góor jigéen mooy lu mel ni waadu seede ndax bu dee seede lu ci ëpp dañ naan nañu am ñaari góor buñ ko amul nañu am genn góor dégg nga ak ñaari jigéen ni ko Alxuraan waxee ni wastashhidu shahidayn min rijaalikum fa in lam yakuna rajulayni fa rajulun wa imra'atan bu ngeen dee seede na ngeen wut ñaari góor bu ngeen ko amul ngeen wut góor ak ñaari jigéen ñu naa ma ngoog gis nga jigéen jàpp maa genn wàll góor la ko jàpp te tax ngay wut góor di wut ñaari jigéen te fekk dem wut noonu maanaam mbirum seede l'islam moom xoolu ci ay góor ak jigéen daa am ay seetukaay rajo mu koy seet ñaari seetukaay rek la koy seetukaay ba ci njëkk mooy kii seede maanu gu maanu ak man gu mën a jàpp mbiri ci misaal ki nga xam ne ak maanoom wérut ñëpp xam nañ ko ci ay fen kooku duñ nangu seede muy góor muy jigéen ki nga xam ne ak takka mën a jàpp day fàtte wala xel mi baaxut wala day naax kooku duñ nangu mu seede muy góor muy jigéen ba ca toppaat mooy li ngay seede da nga war a am moom ak jote mbir mu ne ña ca seede dañ ko war a xam bu wér a wér loolu moo tax am barab yoo xam ne l'islam du nangu jigéen dafa seede lu mel ni ci misaal ku rey nit wala ku jam nit wala ñaar ñu doon xeex lañ jote ak yooyu loolu l'islam du ci nangu jigéen seede ndax jigéen ni ko yàlla bindee yu mel noonu fekk bëriwul fu mu koy teewee wala ñaare bu ko teewee sax du ko fa nit ba ñëwoon ña ngay xeex wala ña ngay jabante rek mu dem gis nga góor mu ëpp lu mu koy fekke mooy mën a am dalu mën leen a àtte xool nañ dem moo tax kon bu ñuy seede ci wàllu góor lay nangu ma seede ci waaye du nangu jigéen seede te gis nga ba demoon ci mbir yoo xam nag jigéen a ko xam jigéen lay indi tey ji bu ñëwoon waa ji ba mu juddoo indaale na bakkan wala indaale bu bakkan waaw wala mbërëm mi nii la demee wala naaw demee nga xam ne yooyu wala doom ji bu ëmbee nii lay mel ak naa lay mel ak yooyu foofa bu amee lu ñu war a seede rek jigéen lañu wut mu seede ndax ñoo ko gën a xam am na ci borom xam ñu wax ni foofa sax jigéen dong moo ko mën a seede bu mel ne action bi day wax ni masala yu mel noonu seede jigéen dong lañ ci nangu dañ ci nangu seede góor kon mbirum seede bu ñu koy waxate ñu bàyyi xel loolu maanaam seetukaay yooyu rek moom la ci lislaam di seet waaye seetu si yeneen seetu amu ci yeneen seetukaay dégg nga bokk na ci yooyu ñu wax ba tey mooy bu dee ci kër gi lu tax góor gi nekk kilifa gi lu tax jigéen ji nekkul kilifa lu tax góor gi daal mooy doon lépp mooy dogal doom yi mooy leen wutal tur lépp daal moo koy disit foo tamit ñaari am mooy ñoo gis mbooloo moo gis mënu ñàkk leen jiite te famille bi am mbooloo la kon faaw am ko jiite te ñett rek mooy maanaam ñett ihtimaalaat mooy benn ñu ne góor gi jiiteel wala benn ñu ne jigéen gi jiiteel wala ñu ne yéen ñaar ñëpp jiitelee yéen ñaar ñëpp jiitelee moom sottiwul ñëpp xam nañu ñenn mbir ñaar yi gën ñu ko yor nga ni ko olof yi libee waaw ñaari yokk dañu bokk mbagg faaw am ko jiitu keneen topp waaw te nag foofu bu ñu xoolee dañuy gis ni ñun jigéen moom li ma ko waxoon sànq ci ginnaaw ab xolam la ëpp lu muy jëfandikoo ci xelam te yor kër nag ak toppatoo njaboot gi demee noonu maanaam yor kër gi yor baat bi di décider nag xam nga ku jëfandikoo xelam moo ci baax moo tax kon l'islam digal foofu dégg nga góor gi ne ko kat kër gi yaay borom dégg nga bu fi dara manqué nag
lépp yaa koy toppatoo dikk jox njaboot bi ñu dund waaye nag baat bi tamit yaa koy yor te bu mu ko joxee baat bi waxu ko ni ko defal la neex rek waaye da ko dénk muy diisu jigéen bi tamit yéen bi sallallahu alayhi wasallam da leen diisu jigéen bi yéen bi soo daraan diisu jigéen bi maanaam boo yoree kër gi yow borom kër gi da ngaa war a diisu jigéen bi waaw teewul tamit da nga leen war a jàppe comme am nawle ni ñu jëflante ak yow moom lu ko jëflante ak ñoom alxuraan di wax ni wala hunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf maanaam nit ku ne ne la ko soxna joxe cër def la kilifa tamit yow tamit rafetal boobu dama koy delloo woon jox ak cëram ba mat sëkk ñu ko defee rek lépp ñëpp am jàmm suñ ko defee rek ñëpp am jàmm moo tax yonent bi moo tax ko benn Ibn Abbas daana wax naan man damay tawaalatu ba jekk di bëggal sama soxna li nga xam ne sama soxna tamit day tawaalatu ba jekk damay bëggal waaye noonu la yor dundee maanaam bi ñu leen yéen a yaay kilifa gi tekkul ne da ngay def la neex rek jigéen ñi daal ñu ngi noonu rek day def waaye yéen a bokk kër gi rek da ngaa jiite rek waaye yéen a ko bokk foofu tamit mbir moom tamit noonu rek la dem bokk na ci yooyu ñuy signé ba tey lu tax l'islam nay góor mu sañu door jigéen loolu dañ koy faral di wax lu bare bare wane ni kon daal dafa fonk jigéen ndax lu tax mu may góor mu koy door te ñoom ñi wax loolu seetlu wuñ ni loolu daal yu bari ko jiit ndax alxuraan dafa wax ne wallaati taqaafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaaji'i wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabilan inna Allaha kaana 'aliyyan kabiira daa wax ne jigéen ñi nga xamante ne bii dañuy indi ay jafe-jafe seen soxna yi indi jafe-jafe na ngeen leen yedd su yedd yi jëriñu nañ leen tung mere leen te dukaay bu loolu sottiwul nañ leen duma nga seetlu daa am yu bari yu jiital daa njëkk wax nañ leen yedd as gor dëgg-dëgg boo ko yeddee rek dangay saafara ci moom da nga ko am fekkee loolu jëriñut dégg nga ngeen mere leen ci te dukaay loolu tamit gis nga ko saafara bu am doole ndax jigéen lu ëpp fu muy nappe góor mooy foofu ci tëddukaay léegi nag yow boo fa demee jàmm ko nag kon wàññi nga ko bu baax a baax laa bëgg wax fekkee lu yomb saafara rek dana saafara laa bëgg wax bu loolu lépp saafara woon nag boobaa dóor a ñëw na dégg nga kon daa lu bari la ko jiitu te dóor boobu it nekkul dóoru ëpp doole ne di ko dóor rek wala def la neex déedéet waaye daa am luñ ci jublu duñ ko yomale tamit daa am ay sàrt ci teg ndax yéen bi sallallahu alayhi wasallam da wax ni dóor yooyu astaghfirullah borom xam-xam fiqh dañuy dóor yooyu mooy dóor yoo xam ne dóor yu méttiwul la dóor yu méttiwul nag Ibn Abbas ni mu ko waxee mooy dóor yoo xam ne maanaam yar sa ndox lay doon ay foofu dara du génn te du bàyyi benn tërgën wala ab dagg-dagg ci yaram leen mooy dóor yooyu lañ may nit dóor ko soxna te gis nga kon dóor yooyu du teggee nag jubloo méttal la waaye wan ko ne ko wàññi ko rek la wan ko ne ko li nga def jaaduwul kon loolu tamit da cee am dégg nga tey borom xam-xam ulama nafsi dañuy wax ne am na ci nit ñi ñoo xamante ne bii maanaam bala ñoo nekk nit rek dañ leen a dóor am na benn marat bu ñuy wax masochisme lañ koy wax masochisme tawat la joo xamante ne bii inhiraaf nafsi la boo xam ne comme jot balaa nekk nit rek dañ ko duma te ñoom ulama nafsi suñu bopp ñoo wax ne feebar boobu tawat joo ci inhiraaf boobu jigéen la ëpp lu muy dal lu ëpp ci jigéen ñi ñoom lay dal nit koo xam ne dara da nga koy dóor rek wala nga jëflante bu tar daal mu door a nekk nit te loolu jigéen ñi lépp lu muy dal ndax bu dee góor am na benn inhiraaf bu ko xalal di dal mooy li ñuy wax sadisme mooy bëgg a def lu métti góor moom taw ji ko dal mooy day bëgg a jëfandikoo ab tartar moom maanaam teg nit lu métti boo feebar moo koy dal kon nag moo tax kon xëy na l'islam ba muy yoonal góor dóor soxnaam jigéen ñi mel nii moo tax ndax jigéen joo xam ne boo ko yeddee du la faal dégg nga mere ko ci tëddukaay faalewul waaw kooku masochisme yi ñuy wax moo ko dal da nga koy duma rek mu nekk nit te boo ko duma mu nekk nit kon bu ñu gisee l'islam yoonul borom kër mu dóor soxnaam loolu moo tax bu la neexee ñu ne waaw lu tax kon góor gi moom bu jàddee kan moo koy yar moom lu tax jigéen ji moom muy ñu ko mu dóor borom këram déedéet jigéen ji bu borom këram jalgatee am na fu mu ko mën a jaare ba ci njëkk mooy yi mu waxoon mën na ko mooy mën na koo yedd dégg nga yedd bu jëriñut mooy mën na ko tongu ci tëddukaay loolu tamit su jëriñut nag du amaa dóor ko nag moom sañu loolu moom yoon may ko te jàmmam lañ ko bëgga ndax li suñu borom li baaxoo am mooy toujours borom kër bi mooy ëpp doole soxna si xam nga ni bu ko soxna si buñu mënoon ni ko ndigal ni ko bu la kiyee duma ko bu ko jéemee duma da koy rey sax bu dóor day tëlbati ko dem kon moo tax may ñu ko mu dóor dégg nga ñaareel ba it mooy buñ ko mooy mu dóor ko yi ndagam góor gi mooy kilifaam ñu ne ko may la droit nga duma ko bu ko dumaa
dootu ko warmaal amul benn borom kër ba soxna si dóor borom kër bu pare wala di ko teg fenn du ko jàppee dara du dóor si borom kër yàpp te sa kilifa kenn waru ko yàpp waaw kon nag bu góor gi defee loo xam daa aajo dóor jigéen gi nan lay def mooy day dem ci àttekat ba day dem ko fa toogal yoon xamal ko ni ko sama borom kër daa def lii ak lii su aajaa ñu dóor ko borom kilifa googee moo koy dóorlu ba xolam sedd dégg nga te daa doo ko ci fekk kon loolu moo am te it nag wax dëgg yàlla ndagam nangu nañ ni góor moom mooy kilifa jigéen ndagam nangu nañ lool rek war dañoo nangu tamit bu jaadee nag dégg nga góor teg ko ci yoon ndax mu assasa boo dem wala mbootaay wala kuréel boo dem mbooloo mu dajee mu ne dégg nga ka fay njiit moo yar sañ-sañu ku jaad ma teg la ci yoon kon nag kër gi ndagam góor gi mooy kilifa gi normalement ku jaad yi moo la war a teg ci yoon bokk na ci yooyu ñuy souligner di ko wax ba tey mooy mel ni xijaab jigéen sant gi ñu ko sant ci lislaam muy muuru te sant ñu ko góor loolu tamit boo seetee dañ ci wax ay wax yu bare waaye dama koy tënk ci ñaari baat rek mooy ni góor ak jigéen ci boppam suñu borom ni mu leen bindee dafa bokkul wax naa ko sànq rawatina seen wàllu yaram jigéen yàlla da ko defal ay cër yoo xam daa am jaati ja day xëcc nit ki moo tax nag kon yoon waral ci moom buy dem di dajeeg ay jàmbur yu góor mu sàng aw yaramam ba mu daj te loolu boo ko seetloo bu ko lislaam bi santaane daa bañ ko ko xeeb rek ndax xeeb nit mënta weesu tey jii jigéen bu demee sol yére yi bon dem di toog di wax ak nit moo xam la ñuy wax lu mu mën doon te mu ñu ñàkk bañ a daje faa mu ñu dajee góor ñi bu ñu dajee di wax ak moom yow sa xel nekku ci li muy wax waaye yaa sa xel ngi ci cëram yi di feeñ loolu doy la nit mënu ko wees ngeen war a seq ab liggéey di ko liggéey mënu fa ñu ko liggéey ba génn ci xelam di def xelam sa cër yi di feeñ waaw loolu kon xeeb nit ak doy dal mënu ko wees moo tax kon l'islam ba muy yoonal ni jigéen ñi muur seen yaram yi dañ la bëgg a rester rek ndax li koy tegtale mooy bu demee ba foo xam ne ay jigéen ba nga fa nekk santatuñ ko jigéen bu nekkee moroom jigéen bu ko neexee mën naa bañu muur nit ma bu nekkee borom këram nga xam ne foofu daga na nañ su ko neexee mën naa bañu muur waaye nag su génnee nag di dem ci góor ñi nag daa war a sang aw yaramam nag ngir war maa boppam ba ñëwee buñ bàyyi lañ ñaawoon di xool téeram yooyee bokk na ci yooyu ñu faral di wax ba tey mooy lu mel ni dem ab gis alxuraan wax ni maanaam li yoon di tere nga xam ne léegi boo gisee ak jigéen waroo koo xool maanaam da ngaa war a sëgg da ngay gis ñoom ñu koy wax lu bare bari nan loolu daal kon dañoo xeeb jigéen ñi ba nga xam ne sax kenn waru leen a xool boo leen xoolee sax di sëgg mel ni dañu sobee wala loo xam ne kenn waru leen a xool su fekkee dama wut noonu maanaam l'islam ni mu aaye góor gi muy xool jigéen gi tamit jigéen gi noonu la ko aaye mooy muy xool góor gi te mosuñoo dégg kenn ko naa kon daal dañoo doy dal góor gi dégg nga ndax alxuraan dafa wax ni qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum inna allaha khabirun bima yasna'un daa wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko waxal jullit ñi góor ñi nee leen nañu damm seen jëf tey sàmm seen bopp dhalika azka lahum mooy loolu moo gën a teey moo gën a mucc ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na an-nazru sahmun min saham iblis masmuma man tarakaha min fadlillahi jalla wa azza asabahu allahu imanan yajidu alawatuhu fi qalbi yonent bi nee na xool baaxul man nga ne fett la ci fett iblis wala tooke la ku ko bàyyi nag dégg nga te yàlla rek tax yàlla dana la fay tuyaaba joo xam ne tuyaaba joo lay fay muy ngëm yàlla goo xam ne da nga yëg neexit wa ci si biir xol moo tax kon bu ñu aayee xool jigéen loolu moo tax te boroom xam-xam yi ni ñu xamlee mbirum see yooyu boo ko déggee ci nga xam ne xool baaxul ndax ni ñu xamlee te beneen góor gi su fekkee daa continuer xool jigéen gi di ko xoolaat ak ko xoolaat xool yu bare bare yu tegaloo dégg nga yaram day tàmbalee sopp li ñu wax al-hormones jinsiyya yi nekk ci biir yaramam day commencer di daw di wër deret ji ànd ak deret ji di daw ci biir yaram noonu nag la war a continuer di daw ba agsi fi mu war a génn nit ki am jàmm noonu la ñu xam leen mbirum sëy léegi nag su fekkee nit ki kon mi ngi xool jigéen gi di ko xool ak xoolaat yu tegaloo ne ko wóor ni ndox yooyu ma wax ma nga daw ci biir yaramam léegi nag te ndox yi daa waroon a génn su génnul nag dellusiwaat jafe-jafe yu bari la koy jural mën naa indi feebar yoo xam ne kenn xamul nu mu toll waaw dama ci tànn yenn feebar rek ma lim ko yoo xam ne looloo koy waral mooy maanaam hormones jinsiyya yi loolu muy produire mu war a génn dikk jaxasoo doon maan yu génn su doxee te génnul jafe-jafe yi mën a indi yu bari bari la docteur yi wax nañ ci feebar yu bari yoo xam ne mën na ko waral bu yàggee ci nit ki bu yàggee nag laa bokk na ci li ñu waral mooy mën naa waral nit ki yàggee xetu gémmiñam di xeeñ dégg nga gémmiñ ngi xeeñ wala lu mel ni poqtaane di xeeñ lépp mën na ko waral mën naa waral tamit mu am ay picc kanam mën naa waral xeeti dégg nga tànk yi di metti wala pooj yi di metti wala mën na ko waral mën na ko indil seere dégg nga am na ci yenn xalaat yoo xam ne sax bu ci àggee mën na ko indil sax gumba far dégg nga
wala mu àgg ci sax dégg nga paralysie yépp mën na ko indi ak lu mel ni mën a waral bopp bi metti sa bopp bi di metti foo toll wala sa xaaju bopp bi genn wàllu bopp gi di metti te yooyu yëpp yooyu mooy wax moo ko waral maanaam ndox yooyu nga xam ne daa waroon daw génn te génnul yooyu moo ko waral moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu tere mu tangal ci lool kon yonent bi mu aaye loola kon ñun la bëggaloon jàmm moo tax mu tere jigéen ñi di génn di taxawal ci mbedd yi dégg nga ak a xeeñu ay parfum di jigéen ñoo xam ne duñ seeni borom kër dégg nga moo tax mu tere jigéen gi nit ki di wéet ak jigéen joo xam ne du soxnaam ndax lépp day xëcc lool moo tax sax mu tere góor sax di faral nuyu jigéen sax dégg nga moo tax muy tere ba tey ba rek ci biir sëy bi muy tere nit ki soxla soxnaam bañ ndax yu mel noonu lépp yu mel noonu la koy dawal kon yonent bi mu ay yooyu yëpp suñu jàmm la ñu bëggoon ak feebar yu bari yi ma lim fii yooyu la ñu bëggoon a dawal waaw kon li alxuraan wax ne zalika askaaluhum ma ngoog maanaam bañ a xool jigéen gi loolu moo gën a tey te moo ëpp jàmm moo gën a mucc ndax bis seen ngay xool dégg nga ndox yi daw si biir yaram war a génn indi la yëpp mën naa ñàkk kon boo gisee ñu aaye ñu xool jigéen ñi loolu lañu jublu tey bi ñu aaye ñu xool jigéen ñi tamit jigéen ñi noonu lañu aaye tamit ñuy xool góor ñi boo defee ñu dikk ci lu mel ni fase dañuy wax ne foofu tamit daa mel ni l'islam dafa faral dañoo wax ne foofu tamit l'islam dafay faral góor ndax góor moo am droit fase mais jigéen moo amul droit fase mais bala maa ñu foofu damay leeral ni fase ci àdduna bépp ñaari façon fase rek moo am mooy fase moo xamante ne bii ñaar ñi doon sëy dégg nga teqali ko boo xam ne ñaar ñi doon sëy ñoo ci juboo ak teqali ko boo xam ne nag kenn ci ñoom moo ko bëgg kenn ci bëggut maanaam góor ngay bëgg jigéen ci bëggut wala jigéen ji bëgg góor gi bëggut te yooyu yëpp boo ko seetee nga ne yëpp am na ci l'islam ndax góor gi jigéen gi bu ñu demee ba bëggatuñ kooku day daal di tason day jeex jërul wax jërul commentaire góor gi bu demee ba sëy bi neexatu ko bu ko neexee mën na koo jeexal bu ne ko fas naa la ma jeex ah li tax jigéen gi nag moom bu ne moom du mën a wax ne ko fas naa la ma jeex loolu l'islam nangu te loolu li tax mooy daa fase tamit daa am lu ci topp ndax l'islam daa sant góor gi bu mu fasee soxnaam am na ab yóbbal bu mu ko war a jox ñu ngi noonu bu idda gi tamit dégg nga moo ko war a dulal te bul fàtte ni ba mu koy takk it moo ko joxoon can daa am alal ji bari lay ko def ci moom bu fekkoon dañoo may jigéen ji ni ko bu la neexee fasel kon góor ñi xaw a dee waaw ku la kii ba mu kii rek mën la fase naa la nga dem seeti keneen moo tax kon dégg nga loolu mayuñu ko jigéen te jigéen buñu bëggee ñu wax kon jigéen ñi nag bu fekkee sëy bi neexatu leen nañ ci def loolu tamit am na ci lislaam bu leen neexatu dañu dem ci àttekat bi mu seet bu ko seetee te xam ne góor gi kat moo jalgati da ko manqué la yàqam te moom mi loolu tax mu bëgg a tas yoon da koy tas fi sens su fekkee xool na ko it waaye borom kër bi defe ko dara xëy na da ko neexut rek da ko bëggu su boobaa tamit day yoon da koy tas waaye su ko tasee nag maanaam jigéen ñoom day fay alal bi ko borom kër gi joxoon loolu la ñuy wax sumi ko xam ne bu jigéen ji demee ba bëggatut da dem ci àttekat bi mu tas ko jigéen ji nag fay alal bi ko xam ne moom la ko borom kër gi joxoon loolu la ñuy wax sumi ko ci njàng sax dégg tey booy xool yeneen système yi am ci àdduna di xool nu jàppee wàllu taxe fase yooyu ak fase da ngay gis ñëpp da nga ci gis ay gis-gis yu wute da ngay gis ñoo xam ne dañ ciy taral lool ah lu mel ni chrétiens yi ñoom amul fase boo xasee tax soxna jeex na xam nga loolu metti na lool boo bëggatee ba bëggut loolu jeex na loolu la seen masa bo am ñoo xam jàppuñu ko dara fase teg soxna fu mu neex rek su la neexee tax su la neexee fase joxuñu ko benn valeur waaye nag l'islam moom mooy diine ji nekk ci digg bi moom yëpp du ko nangu day dikk nag leneen mu teg ko ci yoon moo tax ba mu dikkee mu yoonal ni buñ demee ba nga xam ne mënatuñoo nekk mu yoonal fas te it gis nga ba mu ko yoonalee da ko wutal fu mu war a jaar wutal ko ay maraaxel nit ki mën naa fase soxnaam wëlbati ko jaar ko wëlbati ko fasaar ko wëlbati ko jaar ko ba ñetti yoon te it loolu tax mu def ko it boo seetee yërmande la ndax nit ki juum da ko yomb torop mën naa def dara wëlbati ko di ko réccuwaat moo tax bu fasee soxna ñu mayal ko ñetti weer ni ko ñetti weer ngoog yoo xam ne mi ngi ci idda ji yow boo bëggee soxna rek mën koo jël ci waat boo seet loolu lu mu limité dimbali na jigéen ñi ndax su fekkoon faye da ko yoonal ba pare te wutalu ko ab àpp yi dana metti ndax kon bu ko neexee borom kër yi mën na ci bëggal soxna su ko fasee ba muy mën na koo fase ñu maanaam mu toog di xaar rek du ko jël du ko bàyyi waaye nag moo tax mu wut nag li mu boo xam ne ba ci àgg nag léegi sañu too jël ñetti weer yi fu mu jeexee léegi idda ji jeex na soo ko bëggee jël ci waat moom amatoo fa soxna boo dikkee da ngay waxaale waat rek joxewaat can joxewaat lépp bu neexee jigéen bi boo am na droit gànt kon boo seetlu daal ci mbirum passé l'islam ak maanaam léegi bu mat sëkk bàyyi xel waa côté yëpp noonu la fa doxal te ñeneen ñi nga xam ne ñoo koy jéem a déngaan sax di jéem a indiwaat yenn système gis nga dañu am jafe-jafe lool lu mel tubaab bi nga xam ne ñoom bu njëkk nangu ñoon ko fase tey bi moom jeex na
dañoo mujj dem ba daanaka ñëpp ñu ne génn nañ léegi ñëpp ay fas bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ci mujj ñëw mooy lu mel ni réewum Italie ñoo ci gënoon taral kenn nanguwul ku fas 1971 lañ wote benn loi wane ne léegi fu mu neex mën ngaa fas waaye bi ñu ko defee rek ci at moomu lu ëpp million nit ñëw nañ ci tribunal bëgg leen ci yoo xam dañ ko bëgg koo tas nga xam ni kon loolu métti woon na ci ñoom fu mel ni Tunisie daa am benn at moo xam ne dañoo wote woon benn loi bi lañ ci tëral mooy ni góor amee droit wàcc soxnaam jigéen tamit noonu amee droit wàcc borom këram nga xam daal fas sëy bi ci ñaar ñëpp la nekk ku ne fase naa rek sëy bi tas na ñu wote loi boobu waaye bañ ko wotee yëpp dara rek dégg nga ñu soppatal la tax ñu soppat ko mooy dañoo gis ni fase daa bari lool jigéen ñi di fase rek di fase te ñu bari bu ñu fasee ginnaaw bi dañ koy rëccuwaat dañuy gis jigéen ci fase borom këram ba pare rëccuwaat ko lool te la koy waral mooy du dara mooy daa mer mu ndaw rek xam nga mu jekk-jekk mer rek ne ko fase naa ginnaaw ba mu rëccuwaat tax ba mujj ñu changé boobu kon daal foofu loolu lañ ci wax masalan mbirum fase daal l'islam lenn lu ci ne da ko teg ci yoon nii ma ko waxee nii rek noonu la demee ci daa jël kii teg ci kaw kii wala mu jël kii teg ci kaw kii waaye mbir mu ne day xool da nga xam ne bu ñu ko defee ñëpp am jàmm rek moo doxale noonu bokk na ci àq yooyu ñëw ba tey mooy lu mel ni àq liggéey dégg nga jigéen gi ñu bari dañ daan wax naan l'islam dafa fonk jigéen maa jox ko àq liggéey da ko bëgg a bàyyi ci kër ga mu toog rek dégg nga du liggéey du def dara ñëpp xam nañu l'islam terewul jigéen muy liggéey ndax jamono yu njëkk yi ba l'islam doo taxaw jigéen dañ daan liggéey fépp foo xamante ne bii jamono ji laaj nañu liggéey fépp fu ñu aajowoo ñu liggéey moo xam aajo ji day aajo joo xam ne jigéen bi ci boppam moo ko soxla woo wala benn jëmmi xeet bi ci boppam ñoo soxla woo mu liggéey su boobaa day gën liggéey waaye nag dégg nga l'islam nag sawrul jigéen ji jékki-jékki rek di liggéey comme ni ko tubaab yi bëgg a defee benn lor waralu ko nga xam da nga jàpp da ngaa war a xëy rek liggéey daal ñu tëj kër gi dem njaboot kenn du leen toppatoo déedéet l'islam li bëgg mooy ni góor gi xëy liggéey jigéen ji toppatoo njaboot dégg nga l'islam loolu la bëgg waaye jigéen kon fu mu demee ba nga xamante ne bii amul ko dundal wala benn ka ko doon dundal sax mi ngi koy dundal waaye da ko atul bu baax su boobaa mën naa gën liggéey ndax gën liggéey moo gën mu toog di tumranke wala mu gën di jaay boppam ci mbedd kon am na droit liggéey waaye nag ñu jàppe ko comme noonu dóróora la ko jàppe waaye jàppe ko loo xam ne asla la boo defee ci biir loolu da ngay gis ñoo xam ne dañuy wax ne mën nañoo def ni tubaab yi def rek mooy bu ñu xëyee góor gi jigéen gi yépp dem liggéey rek boo defee doom yi moom ñu yóbbu leen ci centre yi nga xam ne fa la ñuy xare ñu toppatoo leen rek ñëpp dem liggéey waaye loolu tamit boo ko seetloo ci dëgg-dëgg fi mu ne nii boo koy xool day nuru lu baax waaye boo xoolee ci dëgg-dëgg baaxul ndax centre yooyu ñu dajale xaalis di la fa yar dëgg la mën nañoo toppatoo xale yi ci toppatoo seen wàllu wér-gu-yaram mën nañoo toppatoo di leen seen wàllu xel di leen orienté waaye nag day am leen loo xam ne mooy def mooy nit ki dafa bëgg am yaayu boppam yoo xam ne da ko seq kenn mu koy toppatoo ak yéen maanaam dama koy jox loolu mënu ko amee feneen fu dul yaay rawatina ci ñaari at yu njëkk moom xale bi warut a bokk kenn yaayam rek ko war a yor léppam yaayam loolu nag nit ki su ko manqué dafa indi ay jafe-jafe ëllëg nga ni ñu koy def noonu centre yi nga xam ne ñu fekk benn yaay rek ñu boole ko fukki doom wala ñaar fukki doom mu leen toppatoo loolu tamit erreur la ndax xale yi da ngay gis yërmaam jooju dañ koy manqué dañuy xëccoo jenn yaay jooju di ci buuxante loolu tamit da leen teel tàmbal ab xëccoo ak ŋaayoo ba tax bu ñu màggee mu leen jural ay soxor ak ñàkk yërmaan kon daal li ma bëgg wax mooy nit ki daal mënta ñàkk yaayam yor ko di ko toppatoo bu mat moo tax kon jigéen daal fu mu demee di liggéey rek ci l'islam xamal ne booba dafa sës rek waaye bu ñu amee li ñu bëggoon day toog ci kër ga toppatoo njaboot gi dégg nga góor moom nekk gën ci biti di liggéey tey bu tey bu dee ñoom tubaab bi moom xëy na am nañ ci ngànt ndax li ma nettali woon sànq ñoom dañoo mujj fi ne nii daanaka seen résumé kenn dootul kenn waaw jigéen ji moom day liggéey ngir mën a dundal boppam kooku xëy na ñoom mënut a ñàkk waaye bu dee ci ñun nag ñu àgguñ foofu suñu réew jullit ñi gisaguñ fi benn bàyyi bu xëy ni dundalu ma soxnaam dundalu ma benn borom kër bu xëy ni dundalu ma soxnaam wala benn bàyyi bu xëy ni dundalu ma sama doom fekk moo koy mel mi leen dundal moo tax kon la baax daal mooy ñoom ñu toog ci kër gi rek di toppatoo nit ñi toppatoo xale yi di leen yar dégg nga góor ñi nag génn jànkonteeg àdduna indi luñ mën a dundee ñu dundee ko yeneen atte yi nga xam ne mooy axkaar yu mag yi tamit góor ñi yor ko di ko atte ñëpp am jàmm ndax buñ ko dugg def tamit mën a fitna rek lay jël loolu nag boo ko seetloo ba ci biir da ngay gis ni kon l'islam fawul góor teg ko ci ko jigéen waaye fawul jigéen tamit teg ko ci ko góor kenn ku ci nekk yàlla ci bopp moo leen bind moo xool na ko neex ma bind leen ba mu leen bindee noonu yi bu leen ci àdduna kenn ku ne daa xool la gën ci yow gën a méngoog nam la bindee mu sant ñu toll noonu
nga xam daal su ma koy tënkaat mooy noonu rek góor daal lépp luy jànkuwanteeg àdduna moom la ko yàlla féetale lépp luy ay dépense lu ñu war a génne finance moom la ko yàlla féetale jigéen nag lépp loo xamante ne bii dégg nga moo jëm ci yàlla toppatoo xale ak yar ko ba màgg loolu dégg nga jigéen lañ ko féetale tey boo ko seetloo noonu rek maan ndax daa mel ni sax booy xool da nga naan jigéen sax lañ faral ndax liñ ko jox moo gën a for nit góor luñ ko jox ay bagages lañ ko jox ay matériel lay toppatoo góor jigéen lu muy toppatoo nag nit lay toppatoo moo tax ci wàllu yar fi mu nii lépp l'islam ci loxo jigéen ji la koy moo ko góor gi moo ko war a yar ba mu kàll jigéen tamit moo ko war a yar ba mu sëy moo tax ñun suñ côté yi ni ñuy def dégg nga bu nit fasee soxnaam rek daa dem jëli doom ya loolu teguñu ko fenn ñu ni yar ak jigéen la même borom kër bu fasee soxna si moo am droit yar ba kër muy kàlla même soxna si bu mënutoon yar sax nga xam daa am beneen borom kër wala mu faatu sax ba tey baay bi suñu ko jël mbokki jigéen ji ci lay dem benn rakk jigéen ji wala maam yi xale bi daal bu wax mooy ko jël jigéen ji wala ñeneen foofu la jëm waaye du delluwaat ci mbokk góor gi mukk te fekk ci mbokk jigéen am nañu ko mën a yar kon loolu lépp day gën a wane ne kon lépp lu féetewoo ci wàllu yar ak toppatoo nit ki rek l'islam ci loxol jigéen gi la ko teg waaye lépp loo xam ne luy toppatoo wàllu adduna la tamit loolu l'islam ci loxol góor gi la ko teg loolu nag bokk seet ak maanu la goo xam ne ak maanu mënu ko weesu léegi nag bu ñu jeexalee foofu nag ci li ñuy tëjee mooy ñu xool nag ba ndax am àq yooyu nga xam ne moom la l'islam dégg nga jox jigéen ñi ndax am nañ ko wala déet waaw ci dëgg-dëgg suñu jamono ji ku xool da ngay gis ne àq yu bari yu l'islam joxoon jigéen ñi gaa yi jalgati nañ ko waaw jigéen ñi daal suñu sonn nañ lool kenn jàppale leen daanaka daal lu nekk lu ne lañ leen di sëf rek waaye lu neex lu ne ñu ne góor ñi loolu tamit kon kenn mënu ko askan l'islam suñu bopp ñun ñoo war a xoolaal suñu bopp loolu tamit boo seetee daa am ay sabab yu bari ko waral te bokk na ci bi ci jiitu te gën cee fees mooy li ma doon wax sànq mooy àq yooyu du doon ay wax yoo xam ne dañ ko wax noonu rek muy dem waaye ab système la laaj boo xam ne moom moo koy doxal bu njëkk ba l'islam di gouverner yëpp dara dox àq yëpp loo ci bëgg a jalgati yoon da lay jàpp tey sa loxo ne la defal lii mbaa mu dal sa kaw nga def léegi nag loolu amatul tey jii comme neex nga jalgati àq ji kenn jàpp sa loxo ne la déet am na ci àq yoo xam ne sax tey jii soo ko bëggoon a jëfandikoo tey su mel ni nisaam yi wala système yi nekk ñu dal sa kaw ah loolu mooy tax yu bari dégg nga àq yu bari duñ leen ko mën a jox waaye ci dëgg-dëgg daal àq yi moom l'islam moom jox na leen ko bu yàgg kon ñun li ñu war kay mooy jàngaat l'islam boo xam àq yooyu nag dikk jox leen ko waaye du jógee nag ñu dikk nag dal ci kaw l'islam nag naan daa réeral jigéen wala daa fekkale ginnaaw jigéen déedéet te ni ma ko waxee woon sànq àq yooyu ñu leen jox def li ci aju daa bari bokk na ci li ci jiitu mooy ñàkk boo seetloo ñu suñu taxawaay dañoo ñàkk lool ba tax àq yu bari duñ ko jigéen ñi duñ ko mën a am ndax jigéen ñu bari ragal lañoo sàkk seen àq boo ko sàkkoo rek tem sa borom kër wàcce la te ba la wàccee nga long ndax doo am foo jëm waaw xëy na sax bu la wàccee say doom ak yooyu mën na leen dundal waaye yow sa bopp ku leen dundal sa waa kër amuñ ñoom ay ñàkk lañ yow amuñ néeg buñ la dundal amuñ buñ la dundal loolu tax daanaka jigéen ji coono bu ñu ko mën teg bu demee ci ay mbokkam dañaan ko demal muñ rek ndax ragal lañ ni buñ ko fasee rek mu jaaxal yëpp ay jafe-jafe la ak it ñàkk yar nit ñi bàyyi leen ci ñu def leen neex rek ak sabab yu bari daal yoo xam ne moo ko waral léegi nag kon li ma bëgg wax foofu rek mooy bu ñuy waxate ci ak jigéen kon waruñoo dikkati daal di attaquer l'islam waaye dañoo war a attaquer seen bopp dégg nga ñu ni ay jullit lañ ba pare l'islam jox àq yi ba pare ñu koy jalgati ci ñooñu lañu war a dal waaye daal kenn wërtu dal ci kaw l'islam loolu rek laa bëgg a leeral foofu bu defee fi nga xam ne fi laay jeexale yëpp dégg nga ay benn dénkaan la yoo xam ne dama koy dénk góor ñi tamit ñu bàyyi ko xel dégg nga bokk na ci dénkaan yi may dénk góor ñi mooy jigéen ñi rawatina ñu waa Sénégal nañ góorgóorlu fex leen a jox seen àq ndax seetlu naa ne fi mu ne nii tubaab yi ñu ngi jóg ngir fas leen a laajal seen i àq te ñoom àq yi leen di laajal bis leen ko laajalee bañ am ko ñun ñëppay dugg waaw léegi dal tubaab yi ñoo ñuy dal kenn dootu seen njaboot dara jigéen ji mooy doon kilifa kër gi lu ko neex moo ci dogal su boobaa nag ñun ñàkk nañ suñu lépp kon nag nañ xool àq yi leen l'islam joxoon dégg nga ñu gaaw jox leen àq yooyu jëfandikoo ko nag ci lu wóor dégg nga jàmm mën a am waaye nit ñu jëflante ñoom bu continuer tubaab yi dañuy dikk laajal leen seen àq te bis bu ñu ko amee ñun ñu lool bokk na ci li ma leen dénk ba tey mooy jigéen ñi dañ leen di jàngal damaa seetlu ni bu dee fii wax naa ko ci waxtaan nee naa l'islam yoonal na ci jigéen ñi ñuy jàng waxu sax yoonal la ko waaye da ko fartaal ci ñoom sax te fii nii daa mel dañ ko desal ginnaaw lool daanaka boo xam ne jigéen daal yër ta jàngal dégg nga te fekk dañ ko war a jàngal te jàng ma la ci jiitu mooy ñu jàngal ko diine ba mu xam ko jàng mi du diine kese waaye man njëkk a jàng diine ba xam ko pare lu mu ci teg mu door ko caasi man gis naa ni sax
même bu dee suñu réew yi nga xam ne xëy na jànkaay yu bari lu dul jànkaay yu ñu jàng bi ne nga xam ne yeneen leneen lañ fay jàng même ak école tubaab bi sax gis naa ne léeg-léeg li ñu am ay jafe-jafe yëpp léeg-léeg mooy gën sax wàcc jigéen gi doon ci kër gi bañ koo jàngal ndax yow boo ko yóbbul école mu jàng sax jàngaloo ko di wàcc ko ci kër gi rek jàppale man ko yar fi mu nii da ngay nax sa bopp yoroo ndax yow boo génnee da ngay xëy doo ko say soxla lan moo ko yar télévision bi ci bopp moo koy yar musique yam fay gis ak théâtre yi muy seetaan ci yooyu dong la yaroo bu màggee du xam dara day mel ni bàyyi na du xam ni ko war du xam ay àqam du xam dara kenn du mën a jëflante ak moom loolu tamit ay jafe-jafe lay jëf ba ca toppaat mooy gis naa ni wàllu luwaay tamit war nañ koo xoolaat ndax boo tey suñu réew yi boo seetee ñu ngi woote ay luwaay yu bari bari dégg nga di changer système bi famille bi tëddee yooyu tamit war nañ cee bàyyi xel waaw ndax te am na ci ñu fexe nag ba dëppale ko l'islam ak donte nga xam ne fi mu ne nii sax réew mi attewul l'islam am na ci yoo xamante ni bii demi constitution bi ñu attewoo moom ba nit ko sot te yooyu ba dañ ko sot ba mu dëppook l'islam donte ñun changé wuñu régime bi ba mu nekk régime islamique tamit dégg nga kon li nga xam ne ak yi nga xam ne mënees na ko dëppook l'islam te dustoor bi wala constitution ba ñu ko sot ñu seete war nañ caa gën a góorgóorlu ba soppi loi yooyu mbaa la ko mayu ni ma ko waxoon sànq fa muy mujjee du baax ci ñun bokk na ci li may dénk góor ñi ba tey mooy gis naa ne ñu bari rawatina sax ñi nga xam ne dañuy def ay waxtaan wala ñu woote ci wala ñu wax ci turu diine war nañ ko bàyyiwaat xel mooy wax ni ñuy waxee jigéen ñi maintenant wax yi ci bari dafa xaw am jafe-jafe ñu bari bu ñuy wax ci jigéen ñi dañuy tudd li nga xam ne ñoo war jigéen ñi rek waaye duñ tudd nag àq yi jigéen ñi am soor yëpp dañ koy jël askoon ko jigéen ñi laa bëgg wax ni adduna bi jigéen ñi ko yàq nangam bu ñuy def ay way sax gis nga balaa cee am waykat mu ne bala nga am la neex da ngay taal ay taal dal ci jigéen ñi wax dégg nga yu ñaawee ñuy def gis naa loolu tamit amul njëriñ ku bëgg leen l'islam doo def loolu jigéen ñi dañ leen a war a wax joo xam ne day tax ñu bëgg l'islam mais wax jooju façon wax ne day tax ñuy gën a daw l'islam rek loolu daal kenn mënu tax ñuy gën a daw l'islam boo defee ñi nga xam ne ñoo xëy l'islam tamit dañuy gën a sukkandiku ci ñoom di def ci ñoom lañ bëgg a def tey buñ xam ne ñu xam ne ëllëg ñu def ci ñoom ëllëg ñooy jur suñu doom yi tey dañuy jeexital ci ñoom buñ bëgg a yàq daal la ma bëgg wax foofu lañu war a jaar kon nag ñun nañ gaaw profité kon jàngal leen l'islam xeetal leen ci bañ bëggal ko seen bopp moo gën ñu wàcc fii di leen wala ñu leen dal yi met di leen diisalal diine ji ba tax duñ ci bëgg a dugg loolu tamit gis naa ay jafe-jafe la kon daal xëy na yow bëggoon wax yu bari la ñu may tënk la yow waaye dama koy fa tënk ci yooyu rek te jégalu nag mboolem yàq-yàq boo xam ne am na ci maa ngi koy jégalu ci mbokk yi te xam ne comme ni ma ko waxoon sàng rek sama xam-xam daal soriwut dama am yéene di def rek kon yàq bu ci nekk rek nañ ma ko jégal te baal ma ak asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwan tamkin kon Serigne Cheikhouna muassasatul Wafa mi ngi lay sant bu baax ci thème bu am solo bii nga xam ne andil nga ko mbokk yi tey yaakaar naa ne képp koo xam ne teewal nga waxtaan wi jële nga ci ay tomb ak i bind yu am solo yoo xam ni daan la mën a jëriñ kon mën nañoo wax ne li ñu séntoon ci yow ba tànn la ba jox la thème bi yaakaar naa ne wax ji tegu na ci xam-xam tegu na ci gëstu boo xam ne bu wóor a wóor la kon loolu ñu ngi lay sant bu baax li la ñaanal yàlla di ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala mu yokk sa xam-xam li nga bëgg a liggéeyal l'islam liggéeyal ko yoonu murid liggéeyal ko sa maam Cheikh Ibrahima Fati suñu borom defal na ko lu kawe sa njort kon muassasatul Wafa mi ngi lay sant bu baax ci thème bi ni nga ko indee ak ni nga xam ne la am solo kon mu mel ne wax ji am gum am solo am tax na am na ab teewlu ak seetlu goo xam ne doon nañ ko def ci waxtaan wi kon dafa mel ne lan lu ñuy dolli ci wax ji amu ci waaye nag yaakaar naa ne am nañ taxaw seetlu lañ wax ne moom lañ ci def bi sëriñ bi wax ñu ngi jël di bind tomb yi nga xam ne moo ëpp solo ci doon waxtaan yi mu mel ne kon sëñ bi lim nu doon jàngal da am lenn ci loo ay tomb yoo xam ne yi dañ koy mën a tari waaye amul lenn loo xam ne dañ ko ci dolli kon sëñ bi dafa mel ne ci njëlbeen gi buñ déggee waxtaanam leeral nañu taxawaay bi nga xam jigéen fi mu taxaw woon njëkk lislaam da ñëw mu mel ne buñ déggee waxtaanam xamal nañu ne jigéen bu jëkk société yi nga xam ne ñoo jiitu woon lislaam tekkiwuñu woon dara dañ leen a jàppoon rek buñ demee ci fii njëkkee ci benn société boo xam ne bi yahuud yi la woon ñoom gis nañ ne jigéen mbinaan rek la nekkoon ci kër nekkutoon koo xam ne kii ku am benn xiima la maanaam dañ ko daal liggéeyloo
di ko teg lu metti di ko def lu tiis maanaam saa boo xamante ne ci waajuram gaañu na faatu na jigéen jooju ki nga xam ne moo taxawaayu waajuram wala ay mbokkam yi nga xam ne ñoo ko doon ñoom dañ koy jaay wala ñu seet nu mu leen neex ñu def ko loolu gis nañ ko ci société yi nga xam ne jiitu woon islam ñu joxe ci bii muy yahudi yi gis nañ ne jigéen saa bu nga xam ne seen waajur faatu na dañ ko daa jaay wala ñu def ko nu leen neex buñ jëmee ci ñi nga xam ne ñooy nasaraan yi ñoom tam jàppewuñ woon jigéen daanaka ñoo yahudi yi benn lañu woon ñoom li ñu jàppe woon jigéen mooy jigéen mbindaan nañ ko jàppe woon ci kër jàppewuñ ko woon sax koo xam ne doomu aadama la seen gis-gis ñoom nasaraan yi jigéen moom dañ ko jàppe woon koo xam ne kii maanaam saytaane la koo xam ne kii daal day yàq mu société bu bépp boo xam ne dugg na ci rek day yàq loolu dafa mel ne dégg nañ ko ci biir njëlbeenu waxtaanu sëñ bi naka noonu bu ñu ñëwee ci ñi nga xam ne ñooy jaahiliyoon yi arabul jaahiliyoon yi muy arab yi nga xam ne ay jaahiliyoon lañ gis nañ ne jigéen dañ koo jàppe woon am koom maanaam dañ ko daa jaay ñu daa jaay gàtt yi ci marché yi noonu leen daa jaay jigéen da nga ñëw ci marché bi waxaale xool ba gis waxaale jënd loolu gis nañ ci société bi nga xam ne mooy société arab yi jëkk yi ak arab jaahiliyoon yi noonu lañ jàppe woon jigéen naka noonu it dañ ko daa donnante ñoom saa boo xamee ne comme ni ma ko waxee léegi ci njëlbeen gi ki maanaam waajuru jigéen ji faatu na dañ ko daa donn nga xam ne boo ñëwee ki nga xam ne moo taxawaayu ñi war a donn maanaam ñi nga xam ne ñoo taxawaayu jigéen jooju bàyyi jigéen jooju ñoom ñoo koy donn di ko def nu leen neex moo xam dañ koy jaay wala dañ koy liggéeylu wala lu mu leen neex lay def loolu gisoon nañ ko ci sociétés yi nga xam ne sociétés yi njëkkoon islam lañ comme ni ma ko waxee léegi muy ci yahudi yi ak ci nasaraan yi ak arabul jaahili yi nga xam ne ñoo njëkkoon islam naka noonu itam kon xam na ne ci jaahil arabul islam yi dañ daa rey jigéen buñ ko mosaan am dañ koy rey dañ koy gas suul loolu dañ ko daa def ngir ragal gàcce wala mën nañoo wax ne rek doyadal jigéen ndax alquran mi ngi nettali ne wa isa busira ahadum bil unsa salla wajhuhu muswaddan képp koo xam ne yàlla sunu borom da ko bigal mu am jigéen da ngay gis sax mu feeñ ci xar kanam bi mu mel ne dafa xaw a koo xam ne gi amul lu ko neex saa bu jabaram amee doom mu laaj ñu ne jigéen la day feeñ ci xar kanam ngir doyadal ak bañ koo xam ne ñoom bañu nañ ko jigéen ñoom arabul jaahil yoon yi naka noonu gis nañ ci seen société yooyu muy arabul jaahil yoon yi jigéen ñoom bu mosaan maanaam buñ ko mosaan rey du am li ñuy wax xisaas du am fayantoo wala diye yoo xam ne dañ ko daa joxe ndax bu mosaan rey nit am na diye joo xam ne moom ngay joxe ci ki nga xam ne moom nga rey loolu nag gis nañ ni buñ mosaan rey jigéen àq jooju muy àq diye jooju ñu war a jox ay mbokkam loolu buñ ko mosaan rey jigéen daal mën leen ak comme ku reyam xar wala ku rey ay mala rek saa boo ko reyee daal amul lenn loo xam ne war na la loolu gisoon nañ ko ci ñi nga xam ne ñooy arabul jaahil yi ñi jiitoon l'islam kon daal gis ngeen jigéen ni nga xam ne noonu la nekkoon koo xam ne kii kuñ suufeel la ci njëkk l'islam ci société yi ma ko wax léegi muy yahudi ak nasaraan yi ak arabul jaahil yi waaye gis ngeen l'islam moom bi nga xam ne ñëw na àq ji nga xam ne jox na ko jigéen sëñ bi wax na ko ci biir waxtaanam buñ delloo ci biir tomb yi waxtaane dégg nañ ci biir waxam moo wax ne buñ demee ci wàllu tànn soxna ni nga xam ne noonu la góor gi amee droit ci tànn borom kër jigéen ji noonu la amee droit ci tànn moom it borom kër l'islam forcé wu ko moo xam ki mësoon a sëy la wala ki nga xam ne mësoon a sëy l'islam du forcé ci ni ko da ngay sëy ci diw wala da ngay sëy ci langam l'islam day bàyyi mu def ixtiyaar maanaam tànn koo xam ne kii am na ku mu war a sëy la loolu gis nañ l'islam moom bi mu ñëwee daf leen a may seen àq jooju àq ju wér-wér joo xam ne moom la leen jox buñ gisee itam ci lu mel ne kii sëñ bi wax na ko ci biir waxtaanam lu mel ne wàllu fase li mu ko waxee léegi mu wax ne ñu bari dañuy tuumal l'islam naan lu tax l'islam góor rek moo am droit fase te jigéen amul droit li nga wax fase waaye bu ñëwee ci buntu fiqh gis nañ ne li ñuy wax alxulmu am na jigéen saa bu demee ba nga xam ne am na ay jafe-jafe ci biir borom këram am na àq ci joxe dara ci alal borom këram bàyyi ko loolu gis nañ ko l'islam kon loolu foofu l'islam jox na ko fi àq ndax bu demee ba am jafe-jafe ci fi nga xam ne fi lay sëy dana am lu muy joxe pour borom këram mën koy yewi mu dellu ci këram kon loolu mën nañu wax ne l'islam it foofu nga xam ne moom la yéefar yi tuumal l'islam it foofu l'islam mën nañu wax ne dañ ne ci bu baax a baax naka noonu bokk na ci àq yooyu di ko suñu waxee ci biir waxtaanam buñ déggee waxam li nga xam ne moom mooy can góor gi buñ ko mayee soxna moo koy jox can moo koy dundal moo koy dëkkoo moo koy wodd moo koy def lépp
donte jigéen ji am na alal la itam donte am na alalam jooje nga xam ne moom la am alal jooje moom da koy téye di ci lu ko ci neexut du ko ci dimbalee borom këram loola moom la ko l'islam jox waaye boo xoolee góor gi moom bu takkee soxna si moo koy jox ak can bu ko joxee can itam moo koy dundal moo koy dëkkoo moo koy yor moo koy def li nga xam ne moom la war a dund yépp loolu itam bu ñu xoolee foofu ñi nga xam ne dañuy tumal l'islam wax dëgg yàlla foofu gis nañ ne l'islam jox na ak jigéen bu baax a baax naka noonu bu ñëwee ci li nga xam ne mooy ni ko suñu waxee léegi ci biir waxtaanam ci wàllu ko kii bu ñu xoolee ci l'islam moom ak ji nga xam ne moom la jox góor moom rek mën nañu wax ne moom la jox jigéen am na foo xam ne sax ni ko suñu waxee léegi ci biir waxtaan bu ñu ko déggee day mel ne jigéen lañ gën a jox tuuti xaw a jox cër ndax am na benn hadith boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax mu ne hadith boobu Tirmisi moo ko nettali mu wax ne man kaana lahu salaasu banaatin aw salaasu axawaatin aw bintaani aw uxtaani fa ahsana suhbatuhunna wattaqallaha fihinna falahul jannat képp koo xam ne ci foofu mën nañoo wax ne musawaat bi ñuy wax am na foofu ci l'islam ndax l'islam da nga xam ne képp koo xam ne am nga ñetti doomi jigéen wala ñetti mbokk yu jigéen wala ñaari doomi jigéen wala ñaari mbokk yu jigéen nga rafetal seen àndaale kooku yàlla sunu borom dana ko jagleel àjjana kon gis nañ ne foofu l'islam foofu yamale dëgg la fi def loolu feeñ ne foofu ci waxi sëñ bi bu ñu xoolee itam am na hadith boo xam ne Abu Hurayra moo ko nettali am na benn góor gu ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ne ko kan moo gën a am ci man ak ma jox ko cër ma gën a rafetal ci sama ñaari waajur yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko wax ko ne ko sa yaay mu laajaat ko ne ko kan moo ci tege mu ne ko sa yaay mu laajaat ko ne ko kan moo ci tege mu ne ko sa yaay ba muy ñetti yoon kon gis nañ ne foofu l'islam gis nga foofu ni nga xam ne noonu gis nga l'islam noonu nga xam ne noonu la fi cërale jigéen bu wér a wér ba ci ñeenteel ba la doon wax ne ko sa waajur bu góor muy sa baay kon gis nañ foofu l'islam ak yamalal le foofu bu am solo boo xam ne gi wan ne sa foofu jigéen la gën a jox foofu cër bu baax a baax kon daal mën nañoo wax ne wax ji daal sëñ bi li nga xam ne moom la sëñ bi doon waxtaane wax ju am solo la loolu bu ñu duggee ci l'islam itam noonu mu yemale góor ak jigéen dëgg nañ ko ci biir waxtaanu sëñ bi bu ñu xoolee l'islam dafa wax ne jëf joo xam ne jëf ju baax la joo xam ne nit da koo jëf góor da koo jëf wala jigéen lañ cay fay góor moom lañ cay fay jigéen ndax alquran karim wax na ne man amila salihan min dhakarin aw unsa wa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba képp koo xam da ngaa jëf lu baax moo xam góor nga wala jigéen la yàlla dana la fay gu gën a rafet moo xam góor la wala jigéen foofu la l'islam dana wax bu ñu xoolee ci l'islam itam fu yàlla waxee ne al muslimina muslimat lay wax fu mu waxee ne mu'minina mu'minat lay wax fu mu ne xaanitiin xaanitat yooyu noonu ko alquran andi bu ñu ko xoolee fu mu waxee ne jëf ju baax joo xam ne ci da caa war a fay góor noonu la cay fay jigéen kon foofu l'islam mën nañu wax ne kon ci ñu koy tumaal foofu yëpp dañ ne ci bu baax a baax sëñ bi ci biir waxtaanam dégg nañu wax ne andi na li tax la bi tax mu wax loolu muy lu tax ñu jox góor ñaar jox jigéen benn sëñ bi wax na ko loolu ci biir waxtaanam dégg nañu wax ne góor moom la toggal mu war a jox jigéen ji dund moo ko war a waddu moo ko war a def lépp te jigéen jooju bu borom kër gu moo faatu bu sëyee ci jeneen jëkkëram jooju moo ko yor cëram boobee ñu ko jox amul dara loo xam ne l'islam gal na ko ci ba demee borom këram boobee moo ko war a yaat kon foofu sëñ bi leeral na ko ci biir waxtaanam bu baax a baax li nga xam ne noonu la l'islam yamale foofu bu ñu demee ci mbirum soxna yi gis nga ko sëñ bi ñëw na ci taxaddul zawjaat yi wax na ne alquran moo wax ne fankihu maa taaba lakum mina nisaa'i masnaa wa sulaasa wa rubaa fa in xiftum allaa ta'dilu na ngeen takk li da ko benn wala ñaar wala ñett wala ñeent waaye nag na ngeen leen yamale ñoom na ngeen leen yamale kon sëñ bi leeral na biir foofu ne l'islam li nga xam ne moom sartu ci nga mën a yor ñeent soxna mooy da nga leen di mën a yamale bis boo leen yamale ci wàllu dund ci wàllu faj ci wàllu li nga xam ne moo war lépp bu boobaa l'islam may na la nga takk foofu ñaari soxna foofu it sëñ bi dégg nañ ko ci biir waxtaan sëñ mu leer ko baax a baax naka noonu ñëw na it ci li nga xam ne mooy seerab jigéen saxadatul mar'a loolu sëñ bi layal na ko ndax ku ne xam ne ne tabihatul unusa muy jigéen natiiram ni mu mel ci ragal sëñ bi leer na ko ci biir waxtaan ndax bu gisoon fenn fu ñu rey nit la muy def mooy yuuxu daal di tiit kon kooko bu ñu ko dee seeraloo amul benn tabiha bu xaw a boo xam ne bi mën na koo am ci seer jëriñu boo xam ne bi bu mel noonu la moo tax l'islam tànn ñaari jigéen ak benn góor kon foofu l'islam gis-gis boobu la ci am moo tax mu wax loolu sëñ bi andil na ko ci ay dilla yu wér ne l'islam loolu tax mu def ko naka noonu bu ñëwee ci wàllu xewaamatul jilit sëñ bi leeral na ko wax na ne góor ni mu composé woo ci wàllu liggéey
ci am doole am kattan loolu jigéen amu ko moo tax liggéey yu bari ci wàllu doole l'islam jigéen la ko féetale kon l'islam defu ko ngir wane ne jigéen dafa tuutal jigéen wala dafa ñàkk yamal wala loolu waaye l'islam da ko def ni yàlla sunu borom subhanahu wa ta'ala moom mi bind góor ak jigéen moo xam góor kattan gi nga xam ne am na ko ci wàllu liggéey xam jigéen li nga xam ne moom la mën ndax jigéen bu xoolee mooy nàmpal mooy def lépp mooy kii kon loolu mën nañu wax ne foofu it l'islam sëñ bi leer na bu baax a baax kon daal wax ji am solo goo xam ne gi tomb yi bari na waaye nag comme waxtu bi dafa gàtt te dañoo war a woo laj na fiqh yi ñu indi fi ay kii li sëñ bi waxtaanee bari na am solo goo xam ne gi liñ ci tënkoon ci ay tomb ci war a def taxaw seetlu bari na waaye nag comme waxtu bi dañoo dab te wàlla ñu ne fiqh war nañu ñu tontu fi ay laaj kon ñu ngi santaat sëñ bi bu baax a baax ci waxtaan am solo yi nga xam ne moom la def di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñu ngi woo laj na al fiqhiyya ñu ñëw ñoom àggali seen i laaj bu ko defee ñu continuer programme bi sëñ bi dem ci laaj yi nga xam ne moo aj ci kii bi kon ñu ngi woo wàlla na fiqhiyya ñu ñëw bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina muhammadin al amin wa ala alihi wa ashabihi wa khayri khadimihi ajma'in assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ki mu ne day laaj ndax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu daana tere tafsir alquran wala a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin sallallahu ala sayyidina muhammad wa sahbihi wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliima Sëriñ Tuubaa wér na ne daana tere ku téye alquran wax na ne tere gi mu ko daan tere it niñ ko jàpp ne laawaan moom moo taxoon mu koy tere demewul noonu dafa daan tere bu wér ndax Sëriñ Mbàkke Buso géeju woon na ci xeeti xam-xam yépp ragaloon na yàlla lool bokkutoon ci ñi daan laawaan te wér na ne Sëriñ Tuubaa da koo tere woon muy tafsir alquran ci mu ne ndax dana dagan ci kiy jàng xasida mu ciy dolli lu ci bokkut mel na mu ci dugal tur yàlla wala ab talsam wala mu ci jàng aw bayit li mu aw tur maanaam kiy jàng xasida warut a dugal ca biir xasida yi dara loo xam ne li ci sëñ bi def doon la kon war nay maytu fu mu toll di ca boole talsam wala tur woo xam ne sëñ bi def ko ca saxalul fenn ne sëñ bi daana ko ca def ki nga xam ne nag day bind xasida mel ni kuy laxaar boole ko xaatim wala yu mel noonu loolu moom dagan na su fekkee xaatim yooyu muy def lu arab amu ja baamu aw bayit limu aw tur nag moom su fekkee da cee amul jublukaay bu wér moo tax mu koy def wala nga xam ne dañ koo doxale ci sëriñ bi wala kenn ci ñim àndaloon dagan na su fekkee amu ci benn jublukaay moom itam gënul waaye teewu ko dagan kii mu ne ñaar ñi kan moo ci ëpp ab yoon kiy jàng alquran ak ki koy bind su fekkoon ku bind alquran ku ne kaamil ba danañ ko móol bu tasaaroo ñu di ko jànge kon moom bind ga mooy ëpp tiyaaba ndax njariñ la day jalgati moo tax waaye nag li ëpp ci léegi ñaaree ku bindu kaamil ba nag benn da koy teg wala suñ ko móolee it du am tawfeexu ñu baree bari di ci jànge te kaamil ba day diire ci ay bis loo xam ne bu ko doon jàng ci làmmiñam mën na caa jàng ay kaamil yu baree bari loolu nag mooy tax jàng mu mooy gën kon lii teqale bi rek mooy su fekkee kaamil boo xam ne mën naa tasaaroo ñu baree bari di ci jànge kon bind gi mooy ëpp tiyaaba ndax njariñ li day jalgati dem ci ñeneen moo tax su fekkee nii ñuy def léegi nga xam ne da ngay bind kaamil bi noppi ñu teg ko wala nga xam ne buñ ko móolee it du tax daanaka ñu bari kon jàng ga mooy ëpp njariñ ki mu ne ndax dagan na ci ab jullit mu gunge néew boo xam ne am nasaraan la wala ab yahud la ak ba xam dagan na mu lekk ca lekk yañ fay def ak ba xam dagan na mu jaale ko déedéet ab jullit daganul ci moom mu gunge néew boo xam ne nekkul ab jullit ak doonte sax néew bi baayam la daganul ci moom mu yóbbu ko ca armée maanaam da koy jébbal ñam bokkal diine yaxoot ba lay yóbbu ca ñam bokkal diine bàyyi koog ñoom bu fekkee mbokkam la su fekkee du mbokkam nag moom araam na ci moom mu taxawul ko dara ba léegi it dëgganul ci moom mu ñaanal ko
ba tey ñam woo nga xam ne moom lañ fay joxe moom bu fekkee amul dara lu ca araam dagan na mu lekk ca jaale ga it su fekkee ñooñu nga xam ne dañuy jullit dañuy ay mbokki dëkkandoo kon dagan na mu jaale leen ngir sàmm àqi dëkkandoo ja rek waaye daal ñaar yi du dagan moom mooy gunge néew ba ak dem di ko ñaanal ak doonte baayam la sax du dagan ci moom ñaar yooyu jaale gi ak lekk ca ñam wa su fekkee amul dara lu koy araamal dagan na insha allah. ki mu ne ñam yi faral di togg ci dëj aada la wala xibaada la maanaam aada moo ko waral wala ak jaam yàlla la. Sëñ Abdourahman nee na ñam yi nga xam ne moom la ñuy toggal nit ku faatu te ay waa këram di ko togg aada la biddaa la boo xam ne mi ngi ñaan lool suñu borom génne ñu ci ndax nee na aada la biddaa la jotewut ak dara sunna lii sunna daal mooy ñi nga xam ne dañoo am seen mbokk mu faatu seeni dëkkandoo ñoo leen di taxawal ci toggal leen aw ñam waaye du ñoom ci seen jëm bopp ñooy teeru ay gan ak di leen toggal aw ñam kon nee na aada la biddaa la boo xam ne jotewut ak dara diine. ki mu ne lan mooy àtteeb koo xam ne dafa dog waaye nag li ko dogal mooy doon jote ak soxnaam dafa dog te dogee ci jote. maanaam kooku rek koor ga moom dana baax lam def it mënoon naa bañ a araam su fekkee digganteem ak koor gi rek la waaye leneen la cee am mooy dañu xool ndax diggante bi dog di jotee ak nga xam ne àgg nañ ci muxtaarum timis ndax jote googu mën na faa am ba noppi mu laab te muxtaarum timis du jeex su fekkee loolu xaju fa jote gi day araam li koy tax a araam nag mooy digganteem ak julli gi rek waaye koor gi moom du ko tee baax insha Allah. ki mu ne ndax guddig Ramadan des na ci def li waral kafaara. waaw am na benn boo xam ne ku ko def ci guddig Ramadan dana war a kafaara te mooy su fekkoon ci guddig Ramadan daa waxoon yéene duma koor dindi yéene jëm yéene woon te yeesalaatu ko ba fajar jot saa yoo xam ne guddig Ramadan dindi na ca yéene jëm amoon te yeesalaatu ko ba fajar jot dana war a kafaara bis boobu. ki mu ne ki ne ab sëriñ la dajale taaliba yu bari du leen waar du leen jàngal islam mu ne ndax loolu dagan na wala. maanaam sëriñ Tuubaa la ko séddale ci ñett sëriñub tarbiya sëriñub tarxiya sëriñub jàngalekat benn bu ci ne wutal na ko ay mandarga yooyu nag dàqonte nag lii mu wax saa yoo xam ne daal kon gis na koo xam ne nee na ab sëriñ la na ko xool ndax sëriñub taalim la wala sëriñub tarbiya wala sëriñub tarxiya xoole ko ci mandarga yi nga xam ne moom la ko sëriñ Tuubaa wutal su fekkee am na ci benn boo xam ne melowoowu ko kon moom tontu na boppam jàppewuñ ko ab sëriñ wallahu a'lam. ki mu ne lan mooy tàqale diggante cangaayul farata ak cangaayul aljuma ak cangaayul néew. maanaam bu dee sangu farata lam te yéene mooy yéene def farata bu dee sangu àjjuma sunna la ca yéene sang am néew nag moom kenn du ca yéene dara waaye niñ koy defee defiin wi ñett yépp benn la. ki mu ne nit bu fekkee nit bu la dee jaay dara fekk da koo sàcc ndax da nga ko sañ jënd wala bu la ko dee may ndax da nga ko sañ jël. bu fekkee wóor nañ la lii muy jaay lu mu sàcc la kon dëgganul ci yow nga jënd ko soo ko jëndee te xam ne lu mu sàcc la yow mi ko jënd yow itam àtteb sàcc nga amee ba léegi it lu ko ku lay may dara te mu wóor la ne lii mu lay may da koo sàcc araam na kon it dëgganul ci yow nga jël ko ki nga xam ne it dañuy sàcc dara di ko jox mu koy jaayaat wala mu koy jënd jëgg yomb di ko jaayaat moom itam àtteb sàcc la amee wallahu ki mu ne dan muy àtteb ko xam ne da doon jàpp bàyyi yéene maanaam doon jàpp bàyyi yéene. waaw njàpp mu amul yéene moom du baax saa yu tollee ca kanam nga war naa yéene bu tollee ca kanam nga nag su fekkee teewlu na jëm xelam yéene ja donte ràññeentewu ko ci làmmiñam du ko tee baax waaye saa yu bàyyi yéene ja ba àggal njàpp ma baaxul insha Allah. ki mu ne nan la ni yéene ci julli àjjuma ak imam bi jiite nan lay yéene imam bu jiite mbooloo nan lay yéene. bu dee julli àjjuma
day yéene jox faratay àjjuma ja su dee kuy jiite mbooloo nag ñeenti julli rek mooy yi nga xam ne dana yéene jiite mbooloo te mooy li ñu tudde jullik ragal cib xare lay amee ak li ñu tudde jullik boole ak ku ñu wuutal ak jullik àjjuma ñeenti yooyu imaam bu koy jiite war naa yéene jiite mbooloo ma muy jiite lu bokkut ak ñeenti yooyu nag su yéene julli rek mu doy jarul muy yéene waale mbooloo ma ki mu ne gan xasida la sëñ bi gën a bëgg koo jàng. waaw loolu de moom mosuñoo gis fenn fu bind ne sëñ bi xasida sàngam la gën a bëgg ku ko jàng xasida yépp nag am na tiyaaba njariña nekk na de insha Allah xañ na nag ñi nga xam ne dañoo saxoo gëstu xasida sax ci ku mel ne sëriñ Alxaaji Mbàkke ku leen ci laaj dara danañ ko xam waaye gisagul daal fenn fu ne sëriñ Tuuba xasida sàngam la gën a bëgg ku koy jàng. ki mu ne koo xam ne dafa defoon ci Ramadan ne waa luy waral kafaara ba mu nekkoon ci di woor di kafaara biir woor googu biir fay googu mu doon def mu defaat ca luy waral kafaara mu laaj ba xam ne kafaara woon. déedéet ku doon fay Ramadan ba mu koy kafaara dogaat ca ta tay ko kafaara du ca war day fay bis booba rek waaye du ca war a kafaara woon. ki mu ne damay laaj tani li ci islam wax. bokk na ci njabar yi nga xam ne lislaam da koo araamal lool ki koy defit alal jum ca jële lekk ko bokk na ci alal yi nga xam ne xaraam na wallahu a'lam. ki mu ne damay laaj lan mooy atteb màggat moo xam ne mënta woor. waaw kooku de li ñu xool mooy ndax am na jenn jamono jum mën a woore su fekkee xañ na weeru koor bi dafa tàng te dana am jamono ju sedd ba mën caa woor na bàyyi ban àgg ca jamono jooja mu doog a woor su fekkee dafa màggat ba nga xam ne moom amul benn jamono bu mën a woore koor ga wàcc na ko sopp na nag bis bu nu woor bu ne mu leele benn mudd benn liibar ma. ki mu ne koo xam ne dafa woor lu mel ne weñ wala yoo solu ko mu laaj lan may atam dan yàq kooram wala. déedéet koo xam ne dafa woor weñ sarax ko wala aw yoo sarax ko jàll kooram dana baax insha allahu taala. ñu fàttali ba léegi ne rek laaj yi mbooloo ñoo koy gës bu ñu paree gaaral ko ku mel ne sëñ Abdourahman ba mu topp ko ba mu wér ñu doog a ñëw fii jàllale ko. ñu ngi leen sant bu baax ci laaj yi kon léegi dañuy jox Oustaz Ahmadou Mbow mu ñëw ci laaj yi nga xam ne moo aju woon ci thème bi sëñ bi doon waxtaane Oustaz Ahmadou Mbow leen fa dama skura. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jaare ci weeru koor wu tedd wi di ñaan yàlla mu nangu suñu jaamu yàlla yi te jéggal nu sunu bakkaar yi di ñaanal it suñu kilifa yi diine yi yàlla yàggal leen fi nu yàgg a topp ci seen ginnaaw Serigne Cheikhouna Mbacké ci turu muassasatul Wafa bi huquqil iman ñi ngi lay sant cant boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem ci tomb bi nga xamante ni moom nga ñu doon jàngatal tey dégg nañ ci loo xamante ni am nañ ci ak dolliku bu baax a baax ci jigéen ak àq yi nga xamante ni moom la am muy liñ ko war a jox te nga leeral ko bu baax ñuy fàttali mbokk itam ni bu subaa Serigne Cheikh Sarr mooy waxtaan ak ñun ci ab sëriñ ak ku koy nuru ab sëriñ ak ku koy nuru loolu lay waxtaan ak ñun bu subaa insha allahu taala ab sëriñ ak kiy nuru ab sëriñ Serigne Cheikh Sarr loolu lay waxtaan ak ñun bu subaa kon ñu bàyyi ko xel bu baax sëriñ bi waxtaan wi am na solo tax na it wax dëgg yàlla laaj yi ñëw na lool jëm ci li nga xamante ni moom nga doon waxtaane mbokk mi nee na moom dafa seetlu ci seetlu boppam ñi nga xamante ne dañoo jàng ba xam seen diine nee na daal leen seetlu mooy ñoo gën a ñàkk a jox jigéen àqam
léegi mu doon laaj nag ñooñu loo leen di labiré segam jàng nañ ba xam seen diine ba noppi itam te xaj na ak jigéen joxewuñ ko nam ware loo leen doon labiré ñoom boroom xam-xam yooyu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. loolu li ma ci tontu rek mooy maanaam ñooñu kon dañ leen a jàppe ay boroom xam-xam te duñ boroom bi xam-xam ndax boroom xam-xam mooy ko ragal yàlla nekk alxuraan wax innama yaxsha allaha min ibadihi al-ulama boroom xam-xam mooy ko ragal yàlla kon kooku xëy na seen dañoo jàng ne seen njàng soo réew ni rek te nit ki lu mu jàng même bu am njàngam sooy woon te ragalul yàlla dégg nga dañ ko tuddee boroom xam-xam ak lu mën a jàng léegi nag ku ragal yàlla nag moom faaw nga jox dégg nga jigéen àqam ndax la tax nga koy jox mooy yàlla ci boppam yàlla mi la ko sant mooy tax nga koy jox te it man daa mel ne seetlu naa ne xëy na loolu xëy na moom moo ko seetlu waaye man li ma seetlu bokkul loolu man li ma seetlu mooy gis naa ni boroom xam-xam yi ñoo jàkk jox jigéen cëram. kon mbokk moomu dégg ko noonu bu baax maanaam sori àll ba taxut a nekk boroom xam-xam defe naa sëriñ bi loolu la waxoon inna allazi aw lam yaxsha rabbal alamin laysa bi alimin walaw afnal funun kon ragal yàlla bokk na ci liy tax nit ki ñu di ko wooye boroom xam-xam. kii dafay laaj mu ni ban xeetu muuraay la lislaam digal jigéen ndax dafa war a muur yaramam lépp ba mu daj wala lan la ko lislaam may mu feeñal ko ci yaramam. waaw léegi laaj boobu la jiitoon rek mooy bu fekkee ci fiqhu Maalik loolu daanaka laaju fiqh la gën a jëm bu dee fiqhu Maalik dañu ko jàng moom jigéen daa war a muur aw yaramam lépp lu bokkut ak kanamam xar kanamam da nga ak ñaari tengam ak ñaari tànkam loolu rek lañ ci may mu feeñal ko mu ci buy dajeek ay góor ñoo xam ne ay jàmbur lañ ci moom foofu tamit war nañ fay bàyyi xel lenn mooy fi mu ne nii jigéen li ñuy wax adduna jigéen tamit daa am fi mu ne nii adduna góor ñi daa waaye adduna jigéen ñi daa am na foo xam ne ay jigéen dong nga fay nekk foofu bu fa jigéen nekkee kenn sëndi ko mu muuru kenn sëndi ko mu muuru ay cëram mën naa sol lu sàng awraam jëm ak rek waaye amaa jëm mu muuree doon boobu kenn sëndi ko dégg nga waaye nag su dikk rek ci ay góor ñoo xam ne ay jàmbur lañ ci moom su boobaa moom daa war a muur aw yaramam li ma ko waxee ba mu des xar kanam gi ak tënk yi ak tànk yi dégg nga te loolu léegi nag bu dee ci xëy na ci ñeneen ñi am na ñeneen ñoo xam ne dañ ci yokkaat ni daa war a kii fii muuraale kanam gi sax waaye loolu ay wotee fiq la ba waaye bu dee fiqu Maalik moom li mu wax rek daa nga noonu la sukkandiku. kon daal la Maalik wax doy nanu mooy na muur aw yaramam ba mu des kanamam ak ci jaraam la ca des kon mu ñu dégg ko noonu ci tam day laaj mu ni ndax jigéen maanaam su amee alal ndax mën nay joxe dépense comme te nekkul borom kër gi. waaw jigéen bu amee alalam su ko neexee mën naa joxe dépense waaye nag na ko wóor bu koy def tamit lislaam defloo ko ci par force su ko may nag loolu baax la ndax ku sañoon sa borom kër nga koy jàpp ci dépense am loolu wax dëgg yàlla dara gën ko rafet waaye nag du war a gar woo xam ne da ko war ndax benn borom kër gi moo ko war a jox dundam ba mat sëkk dégg nga bu ci manqué dara rek fi ne ni bu doon li ma ko waxoon sànq bu nizaam islam yi amoon faaw góor gi dañ koy forcer ci wutal borom këram loolu bu ko amul fi ne ni benn bis boo xam ne da ko war a jox dépense jox ko sax bor la boo xam ne da koy amee da koy topp comme li ñuy toppee bor yépp salaam. jërëjëf loolu kon leer na jigéen bu amee te mën a dimbali borom këram ci joxe la ko dépense ak jàppale ko ca loolu kon defe naa ni lu ay nekku ca waaye nag ni ko sëriñ bi waxee du loo xamante ni lu ko yoon forcé la ngir mu war koo def kii tam dafay laaj mu ni de nee na maa ngi gis jigéen ñoo xamante ni dañuy solu ba noppi rafle wala sax boo leen dee xool leneen lañ lay nural mu doon laaj nag loo leen di wax ci col yooyu ñuy col ba noppi mel ni na xadis ba waxe woon kaasiyaatun aariyaat loo leen ci jox en tant que ci waxtaan bu am solo bi nga doon waxtaan. waaw loolu de daa mel ni ab hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa mel ni yonent bi moo koy wax ci hadis damaa xamul bopp hadis bi nu mu ko waxee waaye bokk na ci hadis bi mu ni kaasiyaatun xaariyaatun maa'ilaatun mumilaat ru'usuhunna ka asnaamil buxt laa yadxulul jannata xoma am kama xaala alayhi salaam waaw bokkul hadis bi ni mu ko waxee rek waaye maanaam mi mooy dañuy mujj jamono nga gis jigéen ñoo xam dañuy solo ba pare wëlbati ko rafle léegi nee na boo gisee seen bopp ya ña ngi ci teg loo xam ne mi ngi mel ni jigéeni giléem loolu nag day mel ni sax nii bu ñu ko yokkoon ihdaas bi ndax jamono ko yëndu bi di wax booba dégg nga kenn gisu ko woon kenn xamutu woon waaye seen jamono ji li may wax ni ñëpp ko gis jigéen ñi dañuy solo ba pare rafle sol gi mooy lan mooy li ñu sol dafa seer trop
te seen yaram bépp a ngi ci biti jigéen joo ci gis ne nii ci mbedd mi yaramam a ngi ci biti kon rafet woon te boo ko xoolee solu na ndax lam sol boo ko xooloon li muy jar ci xaalis yow góor gi mën nga ci am ñaar fukki xaftaan moom nag mu am ci benn yére boo xam ne dégg nga aw yaramam a ngi ci biti kon solu na waaye dafa rafet ñooñu nag yonent bi di leen tëkk bu net ne ñooñu ëllëg suñu borom duñ gis àjjana xetu àjjana sax du leen xeeñ te gis nga lam ci ne boo gis seen bopp yi dégg nga day mel ni jigéeni giléem loolu moo tax sax man ma gën cee tiit damaa gis seen jigéen ñi boo seetee seen xew yi dañuy jël seen bopp yi ba mu ne coll te kaw ar ma gisee loolu nag sama xel si loolay dem loolu nag gis naa lu wóor di la war nañ cee bàyyi xel te lii ma wax kat yonent bi ko wax nee na ñooñu ëllëg duñ dugg àjjana xeetu àjjana sax du leen xeeñ yàlla ci yàlla ma sax salaamaaleykum. mbokk mi mu ni ginnaaw bi mu la sante déglu na waxtaan bu baax waxtaan nga ci yaatal bu baax waaw mbokk mi muy laaj ba xam mu ni aaya bi la bëggoon rek ku ko ci mën a dolli ak leeral fii sunu borom subhaanahu wa taala di wax ak yenn bokki soxna yi jombul ci waa kër alayhi salaatu wa salaam la fala taxda'na bil qawli fa yatma'u alladhi fi qalbihi maradun waxul na qawlan ma'rufan wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyyati ula ila axiril aaya. waaw aaya boobu daa mel ni sunu borom daf ci dénk jigéen ñi waa kër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te am lu ñu ci melloo bokk na ci mooy bu ñuy wax buñ bàyyi ko ci wax ci maanaam nañ wax ju dëgër waaye buñ wax comme ni jigéen ñi waxoo dégg nga di ko neexantal ak nooyaan loolu day tax ñeen ñi nga xam ni seen xol dafa kii am lu mu yóbbu seen xol ndax jigéen am na noo xam ne su ko dee waxee dégg nga day tax góor gi am xalam dañ ci moom waxee fi mel noonu la leen aaye ak it aaye la ñu génn ci mbedd mi di wane seen taal loolu tamit ni mu ko sante jigéen Yonent bi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam noonu la ko sante jullit yëpp ndax lépp lu mu sant jigéen ñi jullit ñëpp la ko sant kon loolu ab santaane boo xam ne suñu borom daf koo santaane li ci def mooy ñu fexe koo jëfe rek salaamaaleykum. mbokk mi mu ni maanaam ndax jigéen am na foofu moo fa yem ak góor ndax foofu am na. waaw bari na lool kenn mënu koo lim boo seetloo ci biir waxtaan yi wax naa ci bari ci gàttal sax man nga ne fépp ñoo fa yem rek fu bëgg toog yenn yu ma tuddoon rek di ko teqale foofu rek leen wutale te wutale gëm la wutale foofu daa am loo xam ne moo ko waral waaye lu bëgg rek loolu li aslu moom mooy ñoo yem góor ak jigéen moom ci lislaam ñoo yem ñoo la ñemee ci lépp. kon mbokk moom mu dégg loolu bu baax ki tam mu doon laaj lan mooy àq góor ci jigéen maanaam góor yan àq moo ko war ci diggam ak soxnaam ci misaal naa loolu boobu laaj daf mel ni moom la indi xam naa doonte bokkul woon ci waxtaan bi ndax ñoo ngi doon waxtaane àq jigéen ci biir këram kooku ki tam dafay laaj ñi nga xamante ne xaj na dana yor lu ëpp ñeenti soxna ci ndax laaj bi day mel ni laaju fekk lay xaw a jëmeel bu fekkee ni di nga ci mën a tontu itam. waaw laaj bi daa mel ni laaju fekk la waaye daa mel nañ ci tontu ñëpp xam nañ ko ndax bu dee soxamaale moom ñëpp xam nañ ni même ci fekk yëpp sax daanaka yaakaar naa nit ki war a takk astaghfirullah sax yeneen fekk yi sax am na ñoo xam ne may nañ bokk ku takk ñeenti soxna ku takk lu ëpp ñeenti soxna waaye ñun soxamaale li ñuy sukkandikoo moom takk lu ëpp ñeenti soxna dafa araam. jërëjëf sëñ bi ci laaj yu am solo yooyu di sant bu baax a baax di gërëm di rafetlu it bu baax ci tontu yi nga xamante ni tontu nga ko ci laaj yooyu muy la am solo xam naa mbokk mi doon laaj itam lan mooy àq góor ci jigéen loolu dafa bokkul woon ci mawdu bi nga xamante ni moom la sëriñ bi waajaloon li sëriñ bi waajaloon mooy àq jigéen waaye nag góor ci boppam moom ci diggam ak borom kër ci diggam ak soxnaam am na ay àq yu ko ci war yooyu loola bu ñu ko doon waxtaane rek day mat sëkk waxtaan muy la ko mat sëkk wax dëgg yàlla. waaw bismillah kon àq yi nga xam ne war na góor ci soxnaam. waaw àq yi war góor ci soxnaam rek mooy yu bare bare la bokk na ci mooy maanaam ab dundam borom kër gi moo war a dundal soxnaam loolu àqam la ñu ne benn bés bu mu ko war a dundal te dundalu ko maanaam bor la boo xam ne amel na ko war na koo fay. li nga noonu tamit fu mu dëkk tamit kooku àq la yoo xam ne borom kër gi la war ci soxnaam li nga noonu dëkkoo ko it su fekkee dara jotu ko loolu tamit ay àqam la ak yeneen àq yu bari yoo xam ne lépp suñ ko bëggee leen fii xëy na du fi xaj waaye yu bare bare la waaye xëy na yooyu ma wax ñoo ci gën a ràññee. jërëjëf kon la kooku dégg loolu bu baax xam ni góor am na ay àq yu ko war ci diggam ak soxnaam mel ni dëkkoo ko yu mel ni dëkkal ko yu mel ni dundal ko yu mel ni wodd ko yooyu góor la war ci soxnaam borom téere ba tënk ko ci kinna wasu alkiswa wa nafaxa wal wat wa sukna yooyu góor la war ci soxnaam bu ko defee soxna seet ak yi ko war ci borom këram ki dafay laaj ba xam mu ni jigéen ndax war naa liggéey wala déet waaye loolu itam
mu leeraloon laaj bi ban liggéey ndax jigéen war naa liggéey wala déet. waaw loolu daa mel ni ci waxtaan yi maanaam jigéen àq la ci moom mu liggéey su fekkee gis na ni moom da ko aajowoo benn daa amul koo ko dundal wala ka koy dundal da ko attanut su boobaa mën naa liggéey waaye wax naa ci waxtaan yi nag am naa jën nag ni jigéen ñi dañoo war a liggéey fu ñu toll rek muy aslu comme ni ma tubaab yi bëgg a jàppe wax naa loolu moom l'islam d'accord ci ndax l'islam daa am lu mu sant jigéen mooy mu toog ci kër gi toppatoo njaboot bi kon fu mu génn kër gi di liggéey rek da fekk muy lor moo ko wate. waaw comme mbokk mi wax ni rek waxtaan wi comme ni ñu ko déggee rek wax nañ ci ak waajibaat ci jigéen lu bëree bëri waaw kon xam naa rek sëñ bi dafa mel ni loolu lañ indi woon ci ay laaj di sant mbokk yi ni bu subaa sëriñ Cheikh Sarr ab sëriñ koy nuru ne bu subaa Cheikh Sarr mu defal Touba lay bàyyi ko kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax di sant mbokk yi di leen gërëm di rafetlu waxtaan wi bu baax a baax xam naa rek li nga xamante ni moo ci des rek dañ ci indi ay jàngat yu ndawaat yoo xamante ni moo ci moom la sëriñ bi ñu déggee ko ci biir waxtaan rek xam ni jigéen am na ay xaq yoo xamante ni moom moo ko moom di ay sañ-sañam yoo xamante ni buñ ko xañeet yoon daf ko koy jox waaye noonu itam la amee ay waajibaat muy ay devoir yoo xamante ni daf koo war ci mu war caa taxay bu baax a baax bokk na ci nii ko sëriñ bi waxe léegi te ngeen dégg ko mu leeral ko bu baax yépp daanaka benn ci jëlu cee jaaraat ndax ni mu ko leerale wér na bu wér a wér cëng ñu bokk ko dégg ñun ñëpp xam ne kon daal jigéen ay xaqam mooy yi ko islam jox te àq yooyu nii ko sëriñ bi leeral ñu bokk na dégg ñun ñëpp mooy àq yi nga xam ne loolu la ko lislaam jox mu war koo sàmmonte bu baax a baax a baax bokk na ca itam mooy góorgóorlu bu baax ca kako suñu borom booleel mu góorgóorlu ca ci topp ay ndigalam ni ko sëriñ Moussa Kay waxe rek jaamu boromam teg ca jaamu jëkkëram su ko defee te sax ca boole ay ngërëm bokk na ca itam mooy yaru te yomb te yéwén te yaatu cib sëriñam ca la mu yor bu mu laatu yooyu yëpp ay tënk yoo xamante ni sëriñ Moussa Kay andi woon na ko ci wasiyatu niswaan doon ci dénk suñu bokk soxna yi muy lu am solo loo xamante ni war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax kon sëriñ bi ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu guddal sa fan wéral sa yaram bàyyee la ak sa xel bu baax a baax a baax kon sëñ Modou xam naa su fekkee ni am na mbokk mu ci dolli war rek waaw kon insha allahu taala kon li ci des rek ñu def ko ay jàngat ci waxtaan wi nga xamante ni moom la sëriñ bi doon def léegi muy sëriñ Cheikhouna muy waxtaan wu am solo nu war koo bàyyi xel bu baax a baax a baax ci xam ni jigéen xaq yi ko islaam jox loolu mooy xaqam leneen lu mu xëccoo itam xaj na mën na caa séentu ni loola njariñam la waaye li ko li njariñam dëgg-dëgg nag mooy àq yi nga xamante ni moom la ko lislaam jox mu war koo dund jël ko jariñoo ko bu baax a baax a baax ni ma ko waxe woon bokk na ca àq yooyu te li ci ëpp buñ duggee ci téere wala fal yi sëriñ Moussa Ka radiyallahu ta'ala anhu bind dañ ci fekk rek muy wax yu mel noonu di wax ni jigéen ju ndaw araf yi lañ ko tënk ba bis penc ba lañ ko tinki jiimub jigéen na jekki bu mu jàllantu ndax kat bu jàllantoo asal njàllantu daal di wax ni cofeel gu mat sëkk ko war ci sëriñam ku bëgg dof ndax ku doful du am ngërëm daal di wax ni jaamu boroomam teg ci jaamu jëkkëram su ko defee te sax ca boole ay ngërëm ñëw ci xaraf kaaf ga mu ni gaaf ga na baax gaaf bari ngor toog fa këram te bari kersay kër yi sàkku ngërëm yàgg mu ñëw mu ne na yaru yomb te yéwén te yaatu cib sëriñam te la mu yor ba mu laatu nun nga mu wax ni arafi nun yi la jigéen ju boole seen ji ko kenn du la bàyyi ngay xoole neex cere neex deret te neexu làmmiñ neex lépp neex tey neex laate gàtt gémmiñ del wax ni ci di ko war ba tey jigéen ju ndaw arafi faa yilee ca bon mat na juróom-yetti araf bu mu mën a fen bu mu fiir bu mu foor bu mu faroo bu mu faaru bu mu fay ay bor bu mu fay nataaru yooyu yëpp doon ay melokaan yoo xamante ni Sëriñ Musaa Ka radiyallahu ta'ala anhu indi na ko jigéen war koo bàyyi xel bu baax a baax kon yooyu doon yoo xamante ni ñu war a bàyyi xel la surtout nag ci jamono bii nu toll nii ni moom ñu xoolee ci biir ndénkaan yi Sëriñ Tuubaa radiyallahu ta'ala ku mel ni soxna Penda bi Jóob ak yeneen ñooy solo yoo xamante ni dénk ay jaar ci waxtaan bi nga xam ne moom la Sëriñ Cheikh naa doon def ndax dafa mel ni waxtu bi des na lu xaw a sakar. jërëjëf comme wax ji ni mu amee solo tax na comme nañ ko waxee léegi kon dañuy jox Sëriñ Xaadim Mbàkke mu def ci benn taxawu seetlu ci waxtaan wi am solo wi Sëriñ Cheikh naa Mbàkke doon
waxtaan ñu jox Sëriñ Xaadim Mbakke bismillah. a'uuzu billahi minash shaytaanir rahiim. assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh. ñoo ngi leen di nuyu mbokk yi fi teew yépp di leen siyaar weeru koor wu tedd wi di ñaan yàlla suñu borom nangul nu koor te lépp loo xam ne jëf nañ ko ci jëf ju baax mu fay nu ko te fulal nu ko ci barke Serigne Touba. waxtaan wi nga xam ne moom la Serigne Cheikhouna doon waxtaane am solo goo xam ne manees na ko cee dolli ndax lépp loo xam ne rek ab tomb la boo xam ne waroon na ko feeñal ci mbir mi andi na ko ci anam goo xam ne anam gu leer naññi la. xanaa rek li nga xam ne fi la jeexale muy ay ndénkaan yoo xam ne mi ngi koy dénk jullit ñi ndax dañoo toll ci jamono joo xam ne jigéen dañ ne dañ ko war a jox àqam. jigéen nag moom leeral na ko ci biir waxam ña nga xam ne ñoo koy jox àqam ñoo ko war a jox bopp mooy ñi nga xam ne ñoo ko xañoon ñi nga xam ne ñoo ko xañoon àqam ñooñu ñoo war a seetaat seen bopp war koo delluwaat àq jooju jox ko waaye ñi nga xam ne ñoom naka jëkk joxoon nañ ko àqam muy lu mel ne lislaam bu ñuy wax joxaat jigéen àqam kon lislaam taxul ñuy wax ndax gis ngeen ñépp xam nañ ne alquran suratu nisaa yi muy saaru jigéen ñi moo ci am waaye saaru góor ñi amu ci. suratu Maryama sax am na ci seen soxna soo xam ne mi ngi tudd Maryama am na saaru boppam ci biir alquran. suñ boraat di jox jullit ñi gëm di leen jox fiñ royukaay di leen jox ki ngeen war a roy ci jigéen la ko joxe wa daraballahu masalan lillazina amanu imra'ana ba tey ba muy joxe misaalum ka nga xam ne moom lañu war a wattandiku jigéen la ko joxe wa daraballahu masalan lillazina kafaru imra'ata fir'aun ba ca des wa imra'ata lootin kaanata tahta abdayni min ibadina salihayni fa xaanataahuma falam yughniya anhuma min allahi shay'an kon ba muy joxee misaal ci jigéen la ko joxe. yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañ ne ndénkaan yi mujj dénkaane bokk na ci dafa wax ne fastawsu bi nisaa'i xayran am na ñu wax ne sax loolu bokk na ci wax yi nga xam ne kàddu yi mujj dégg ci moom la bokk moo wax ne maa ngi leen di dénk ngeen di defal jigéen lu baax maa ngi leen di dénk ngeen yërëm jigéen. moom ci boppam bu ñu seetee ak dundam loolu dañ ko ci gis bu baax a baax ci yërmande yoo xam ne am na ko ci jigéen. sëriñ bi itam ci mujjantalam wax na ne kon am na ndénkaan yoo xam ne mi ngi koy dénk jullit ñi bokk na ci li nga xamee ne ni mooy lislaam lim tëral ci ñu war a jàppe noonu jigéen bari na ci loo xam ne li tax mënula nekk mooy barab yi ñuy dund atte yi nga xam ne ñoo fi am dafa jàppalewul loolu ndax ci misaal yaakaar naa moom sëñ Cheikhouna mi laa àndaloon wala keneen ñu dem fii ci sous-préfet benn bis ñuy waxtaan ak moom ci mbirum ab sëy boo xam ne dañ ko fas ci jàkka ji te amul ay këyit moom mu wax ñu ne ñu am na luwaa bu génn boo xam ne bu fekkente ne jigéen ji góor gi daf ko sonal mu ñëw kalaame ko ci tribunal attekat bi war ko atte xool gis ne sëy bi amul ay këyit yoon may na ko sañ-sañ mu daal di santaane ne kii nañ ko daal di wutal ay këyit léegi ci saasi ñu sukkandiku ci këyit yooyu atte góor gi nga xam ne luwaa boobu fi mu toll nii am na ba mi ngi dox nga xam ne sëy ba mën nañ ko fase ci jàkka ja amul ay këyit waaye bis bu góor gi jalgatee jigéen ji bu jigéen ji demee boole ji ko tribunal attekat bi am na sañ-sañu santaane ñu wutal jigéen jooju ay këyit sukkandiku ci këyit yooyu atte dal ci kaw góor gi teg ko ay jafe-jafe ak ay fayloo yu bari bari yoo xam ne dañ ko koy fayloo loolu nag di loo xam ne tamit lu doy waar la kon bokk na ci loo xam ne jullit ñi war nañ koy bàyyi xel muy atte yi nga xam ne
mi ngi am ci biir réew mi ak donte atte woowuñu lislaam itam téere sarti réew mi may nañu ñu sañ a soppi atte yooyu kon nag ñi nga xam ne ñoom la seen xam-xam màcc jëm ci wàllu googu ñu xam atte yi nañ ci jàpp bu baax a baax di ko leeral nit ñi lépp loo ci xam ne ko soppi wala mënees naa wax ba ñu dëppale ko sunu diine tamit loo xamee ne ni sarti réew mi nangu na ko ñu sàkku ko ci ñoom ba am ko ndax loolu bu ñu ko deful rek nii nga xamee ne ni noonu la lislaam tërale woon muy ci nim terale jigéen ak ci nim doxale ci yu baree bari danañ ko jéem a def te buñ ko bëggee def tamit du sotti te it danañ ci mën naa am ñu jànkoonteeg ci ñu daje ceeg ay jafe-jafe comme li ma leen leeral léegi ci li ñu wax ci góor gi nga xamee ne ni soxnaam kalaame na ko ci tribunal xam naa ne loolu daal bokk na ci li nga xam ne mën naa koo dolli ci li sëñ bi doon waxtaane di rafetlu waxtaan wi bu baax a baax ndax waxtaan wi am na solo am na benn xalaat tamit boo xam ne daana ko faral di wax gis naa ne lislaam am na foo xamee ne dafa mel ne lam fa jox jigéen jox ko góor